lo sama lo mai tan si lo seri sama qalbi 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 ya wiya jine lu ma sori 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 te uninga ma jege Tongo, wardi kekere, ci taxi bila depan. Lele ni woma urgence, ne magad bi jehna, ci taxi bila yaka. Assalamu alaikum Germany, assalamu alaikum SN ñun la Wagam United TV ñu nekkal len fi tay ci SN di nga xamne bes bo xamne niko gaaji wax rek day nara ala dawme bes bi nga xamne mom la len yalla may nga xamne ñuy bëgg xewal doom ji nga xamne mom la len yalla may ñu tuddé ko Hadi Diouf tay ñu ngi ni nak ci kër gi fi nga xamne dañoo ñew di tamalé waxtana gaay ci kër gi bala ñoo égg ci salle bi xamna rek dina jall rek mu am soxna suma ci fekka dal di ko laaj rek mom moy kan ci kër gi wa mbokay kon gannaaw buñ nuyo ku nekk ci sa tour ak sa sante ñu ngi ni exi nañ ci kër gi fi ñu daldi fi fekk ki nga xamne kilifa la ci kër gi tamit waye dinañ ko daldi laaj rek mom lan la ci biige mba ibu mi nga xamne moy goro nga xamne dama koy joxañ microphone bi rek mom mu daldi présenter bopam ñu wax fuñ la joggé tamit ñew alhamdullahi rabbil alamin assalamu alaykum wa rahmatullah ma ngi tudda Aji Fatou Diouf ñu gën ma xamé ci ngone man nak Seyna bu Camara di yaay biige ñu bokka ben yaay may magi yaay biige di tantam may tanti biige kene ci tantam yi machallah kar amna yenen tanta way man la yalla wursagal ma joge Sweden ñew tewesi ko wa kon gannaaw bi nga joge Sweden mu jaral la pour nga ñew xamna ne xale bo mu ndi gis rek amna fi nga xamne fofu nga tollu wajur mba tante mba yumpañ mba lu mu ndon ci keur biige ku bëgg wax ci mom fi defena yo la ñoy jappalandi te ñune doomi adama kenn duko gëna xam wajuram kon ma bayla rek nga wax ñu ci biige ndaw lu ndaw rek bala nga egg ci salle ba waaw man mënuma wax ci biige lu bari parce que biige suma yaay moko yar mamam diko yaayam diko jox sama yaay mu diko yar di tukki bobu biige halel la waye
bu nit waxale digam ak taray ba melam man dama dajji wax jeñ wax naan yarima baxut amna yarima yu bax ben ci biige firnde la ci be taxna be am leneen lu ma meuna wax rek gëna buñ santé yalla subhanahu wa ta'ala sante yonti yalla sallallahu alaihi wasallam ñu sante aji ndey am mi nga xamne moko yar di mamam yar nako yar bu rafet yar nako yar bu dal yar nako it yari diine motax pour ma wax ci biigel lu bari kon dama wax lu ma xamut parce que dekkuma wona ñoom man suma magi yaay moma yar ku ñew aji rohi kan bokas may ben ndey yenn ko yalla yeureum waye suma yaay aji ndey awit mo yar biige kon so ma laaje ne ma lo xam ci biige lima ci wax du doon lu bari ndik mama mako yar tay nak su fekkone mama mo fi nek mbañu ikati won telephone wax ak mama dina mëna wax ci mom lu bari nit ki boy wax rek waxal lo xam bañe ñambas dal bañe ñambas parce que so waxé lu uppay lo xamne nekul deug xamne ki lima wax neeku ci mom te gor warna moytu yoy waye man lima xam ci biige joxna ma cër ndik xamna ne may magi yaaya té nit ki defena nga jox ko cër mo gëna neex mo gëna rafet den nga may ko millions ñak kersa nga jox ko cër jox ko respect mo gëna neex millions safo mala falé wu mala nit ki nga jox ko cër jox ko respect mo gëna neex nga ñaké ma kersa té wax deug yalla amna yar bu ma won bu ma appreciate ndik yar wessu wut nga wax ko la la neex mu ne la moy digga xamne ya ko ko saña wax ya ko ko wara wax mané ko kon dirijeuf anti ngone digga nañ kaddu yu gatt yu nga xamne mom nga wax ci ki di biige dekte dañ né ndabot wajur ko ko gëna xam comme di nga né mama ko yar mam mo ci gënon na mëna wax lu bari kon wax ju nekk fañ la em lo rek fa nga la wax di em way ñun la gërëm di la sante xamna né ca kanam mom dinañ gis gisé ca sal ba nga xamne dinañ dolé gëna mëna waxtaan ñëwon nga fa sa bëdd fa sa yefi sérël yoyu non way nak duma la ko jappé ma xamne sérël mom sérël la rek di la naan jëri jëf way man duma nango doon doom nak inshallah inshallah jerejef last word bima wax rek moy gërem jëkaram parce que dole jeun ndox muy deug ci wala fi yaga nako wax waw té gëni go lo guddana way bo déggé borom yek dir bi gattana lol bi ibu duggé ci seen biir wayé lima xam rek lay wax te xamal na ko yar ak dal ak teggen ak tabe ak yaatu parce que yaatu nit ki so ñewé kiram ben guddi rek war nga mëna xam ndax ki yaatu nam yaatu wut te contane na ci mom lol ibu wayjuram yi la ñi kamit di ndeyam ak bayam ak brodam ba nek Gambia waye ma ngi ko ñaanal digantem ak jabaram ji yalna sut sin yu mam ya yalla subhanahu wa ta'ala nam are kabam ga yalna len ko are ci sen sey bi dom ji di xadi yalna am rakka yu bari yu bokkan day ak bay yalna len yalla jubale yalla moy sama jamam nak yalna len yalla bolle sama kontana lol ci sen digante di ñaan yalla rek yalna yalla kontiné di sam di sutura parce que lune sutura moko uppa yalna len yalla dole sang sutura
ñiñ mel ñu continuer ko rek dina ba parce que mitna baye ibu ak yayam baye ibu fausse de mom momit ko I was really impressed ku bax la ku bax la ku bax la kon nak man ma joge Sweden ñoo be fi mak amu dara lu muy botam ibu is just like a son to me bamako waxe bañ waxe ci telephone bam na man ko juruma biige yow la jur jël meena biige sa papa sa yaay munema yaay suma yaay yaay suma baaje kon man definitely content na mun na ne yaay biige la way baaje ni ibu la because mani juuf la santa te sereer mbokam ñun ne ñun xam nga dañ outé ak jolaay sereer ak mbokam jolaay ño de bukaay bayi seen mbokay way sereer dafa jappale ko ak mbokam yalna yalla def jamma yalla def be suma chameñ ousmane ousmane ndaw os di popi biige am ci turando ene na ko ci turando parce que momi bay ju bax la laaj bi ma warona laaj dama warona laaj yaay biige ak baye biige way man dina ko wax gis nga baye biige di ousmane way baye ju bax la baye ju jappale domam yi baye bu xam ciiri ne li la wara defal suma dom te xaru ci kenn baye jo xamne indos jess da nga am taxi bo xamne dafa jël ci sa dom yi keur yobu len school raya indi gambia us def nako bay jo xamne li dafa war suma dom muy ko def te du ci xaar ken ken du ko ko defal ousmane ndaw ñu bi ko gërem ma di ko ndokel ci bes bi suma raka nak di yaayi bi ge ndaw nit ki di nga bokk ak mom waye di ngeen dem be kex sa dox sen digante ni karanga ak deggu yaayi biige ndaw deggu nga gis non yaayi biige ndaw di Seynabou Nabou Camara deggu nga li ne ci mom mom la la won amul bitaba di bouche amul maslaha nam fa taajo nonu la fa wara taajo li war moy li war li rafet moy li rafet lu waruta am waruta am li mo dox na ci mbokk di ko wax yalla ko yalla fe yok ko ci fanam ak ci njabotam njabot gem am mu bari mu neew yalla len yalla dundal barke len tek len ci siratam di ñaan nak yalla yalla yok jubo yalla yalla yok jubo parce que ay mbokk jam ak jubo rek ci muna am duma tudda ken nak waye na lu ko doré ci ki top ci suma gena ba ci chat mi ñom ñep ma ngi leena ndokel ci bes bi di leen ñaanal jam di leen wax ne ku ñaaw ki nak mom mu ngok ngok wa anti ngon yo gis naane da nga ragal khadimu ndaw mi nga xamne mo ngay sentine mo ñew nangu sa borom keer yow lolu mo la ci ragal waye nak contane jing ci contane yalla na yalla dole contane ci yowit amin contane ci ñom ar len la xalen fa ya xegut bo la len tapé sen xol li ñu doon ben yalla yagal sen sey jamma sax sen negi sutura kuy lek xorom fokh nga joom di gërem jikari nabuy tamit parce que mu ngi sey ak sen benen chamiñ bu ñew wax alaji cisse parce que lu jabaram mun rek mom itam daf ko ci jappale na waxuma ne le jabaram mun yeb moko ko defal waye mun ko ko jappale parce que meena ko dal ak jam ak salam te so amé dal ak jam ak salam rek you can get anything whatever you want di olbatte kuy gërem suma jikar tamet di ko ne ko I love you jere jef waye jikar joju nak nga moyto ndik te soxna xade nge ñew nangu place kon mbokay deeg ngeen anti ngoon mi nga xamne nga baye ko be Sweden wax yu rafet yoy nga xamne mom la fi wax ñuko naan momit jere jef rek ci bi bes bi ni diko ñaan rek yalla yagal ko fi mu and ak wër le tamit Sofunale yow mi sedunale sedunale jabini
manako di boss gis nga ko gana bañ waxtane ca salba ak tatangone mi nga xamne mo baye ko depuis Sweden ñew fekke bes bi di tanta ci mom amna dina dal jall ci mom mi nga xamne mo moy ndeyum bi lami ñu dal di ko nan bige ñu la neen assalamu alaykum wa alaykum salam pa us wa alaykum salam bay ah ya ngeen ya xewle tay ngeen bes bi maneko soxna hade ngeen ni di wuji tatangone ci bopam no wajale sa bes bi sama bes bi de ra contane contana trop dana trop ci bes bi wa pare amna ñima taxaw sama jëkkar mom amul mako fay mako gërem diko santa ibu juuf mako gërem diko santa because dama sagal suma ñawle amul mako fay wa luma buga mu defal mako du bayi dara ci man wa bes bi yeb tay mom la wa ñima jégeñ nak xamni ne suma jiga taxaw na ma torop ci bes bi wa man ko gërem diko santa wa di gërem suma yaay tam ngi gërem suma yaay bi nga xamantene sonaluma ci dara wa sonaluma ci dara sonalu ben sonalu jabotam ci dara buñ jabotam buga nako wa lu di am yermande be tay suma yaay soko defal sa moy munana hey ni wa bam daf def fogné be tay daf ni wara defal soko defal sa munana ni man ko gëné fuma dem mu topasima sono luma ci dara duma ñaan ma dé am ma jox ko way duma ñaan duma sonal ci dara so way mune bi gëndaw dinala interrupt tuti ko si yange wo wax ci rafet joon ñoon ci yaay boy ndax yaay boy mom mu fi tay ndax exi wu mu fi mota may la fuma dem mu topasima aha kon legi betey kon ñu bayangu mu xi yaay boy ñu laaj la rek sa bes bi lo ci sentu yop lo ci sentu tay ndax xamna ne gënte taw mom na ruta tuti mom ah ina miti waaw ina miti digen daw rek ak ibujuf ibujuf rek sama goor gogu nga xamne daf ma sagal sama goor ñi kalante kat gogu bes bi du tuti ñu ñaan yalla ah kon nañ nañ ala daw me na be nopi ah kay ala daw na bu yaaga fa os man sama jega daf ma sagal ba ma koy be rus amul ma ko fay kon bes bi du yomba tay ne wacce snp 0 wa comme ni mala ko xé rek bes mom ala daw me na xamna dinañ delu rek ñu dem ci salle ba rek sét li nga xamne mo fay xew rek ñu fa joxe ñu joggé fa rek dal di continuer suñu waxtaan ak mom kon mbokay gis nga ko gana bañ jogé ci salle ba légui délus na ñu ngi ni ñu nga wax continuer suñu waxtaan ak biigé ya nga ni ma bayla rek nga gërem sa xarit yi nga am na ñoo ñew ñu téwé fi dila jappalé dipi dimba mba barki dimba nekk fi ak yow bala ñoo égg ci salle ba bala ñoo délu waté ci salle ba kon waaw ma ngay gërem anti hadisé mo mi nga am né
daf ma def comme num def domami anti hadi lo wax mune bige daf ma bugal boba man tam ma bugal ko be buga de suma bis bi anti sadi daf ci taw comme ni suma ndey bu ma jour awma luma ko fay mu ngi duga ka gina waaw anti hadi tawayam fi tahna wetuma pare suma yaay tam wetu fi man ko girem diko santa ma ñew nak ci suma arrêté luko doré from ancha adel kole ñepp ñu ngi taxaw ci suma bes bi suma limere dina djum waaw ñom satu sa dot mon ñom aji sen kuta ñom awo jon ñom ñepp ñew depuis demba ñom fi di liggey ba legi awma luma len fay taxaw nañ ma suma bes bi taxaw nañ ma torop awma lu suma limi rek dina djum après may girim suma makki joge be suiten mami sar aji sey ñu buma len waxe bes bi rek den ñew ñu awma luma len fay te ñu amon soxla ñu non ñu bes soxla yeb ñew stop sen ligay yeb ñew awma luma len fay manena gërem di len santa suma xol bi la ko tibbi ñi taxaw suma bes bi munu ma lim suma limi rek dina jom awma sen fay waaw pa os ba ma taga to fo mu am suma yaaji ma gërem suma yaaji nga xamne moy suma goot mo da ta mo taxaw place yaayi muy mati kamara mati awma luma ko fay mati dama ko di yoni kom xale luma neewut munu ma neexal suma yere from 1-2 mati mo ci taxaw awma luma ko fay mako bugal suma bopam mo bugal ma bopam mati dama ko yeb ba buga de awma luma ko fay man ko ñaanal mom mati ah yal nam tok bi lek suñu ndeeri waaw yalla defal ko jaamame ko fan bu gudda ak wër bu yoro may gërum suma ben raka bu joge ba angaterramu ramu buga nama ramu touré buga nama respect nama mo jikaram Essa Gueye ñom tammi ñu jogi dara fay ba angate ex fi fajar ak seeni dom ñew tima bes bi mayna gërem di len santa wa ak suma broda bi palay ci sék suma favorite broda bi nga xamne mako bëggal suma bopa palay ci suma ñew jaamani palay ci taxaw na ci palay ci luma bëgga bëggan nako wa man ko gërem diko santa ak suma yaaje anti ngone aji fatou diouf mi nga xamne moy sama buju dom bi am ko be ma nokko han buma ko waxe ne dama am dom han togu taxawut mu jël ay yere anti ngone bi nga xamne man mako wara defa jël ay yere yoni ko be Sweden ñu sey wax lolu nonu te yaramam neew ma ñoo ko yefi ngenté bi rek mu daga passam ñew mu ne fogg mu ñew mu fi mo tay mom ti suma yaay wetu fi man ko gërem diko santa diko ñaanal yal nako yalla may wër yalla yagal ko suñ kanam may ko fan bu gudda ak wër bu yaram mo xam nak lu mu bëgg ci xolam bi yal nako ko yalla may waaw kon ñu ngi la naan jërëjëf ci say cadeau yi rafet yoy nga xamne mom nga ñu bayé nga xamne dinañ ko dal di préparer rek nga xamne mbokkaye endu jamm yi ñepp dinañ ko mëna sétane waye diko nan rek jerejeuf ci wax yu rafet yi nga xamne mom la fi wax nga xamne dañu dal di tagato mom rek ba ca kanam rek buñu égué ci salle bi dal di ko jékalé fofu nonu kon ñu ko nan jerejeuf wa mbokk yi gënaaw gis ngeen ko bañ dagé suñu waxtaan bi fi ak bégué bétay ñu ngi ni dinañ waxtaan ak ko xamne ki di wajuram bu jigen nga xamne mo ñew tewé bës bi tay waye ma dal di ko laaj rek tontu mu tontuma wax ma mom moy kan ak fan la joggé soxna ci yaangi ni di yaay bi gé ndaw micro ngeen assalamu alaykum ma ngi wax bismillahir rahmanir rahim di jolenti si yonente bi yenen ko onde ke bismillahir rahmanir rahim mu jego si alhamdulillah rabbil alamin bu ken feba bu ken gañu bu ken jot dara di contane rek si bismillah bi gi moy suma taw mom la ñi gay gis si dom te defuma dara luma metti defuma dara luma na xari mom mel ni moy suma xarit luma na xari mom la ko wax luma ne mom la ko waxtana menis mom morom rek ñu dega bi ngeen fi wax yu rafet ci yow te ñu dega tantam bi nga xamne di tata ngone baye ko be Sweden tamé ñoo wax ju rafet te yow yaangi tambalé nga xamne gannaaw ba nga santé yalla né ñu commencé ko ci bismillahir rahmanir rahim ñu jéxalé ko ci alhamdullilah rabb bu dara jot ken yaangi dem direct ci biigé xamna né ñu wax ñi yow mi sa ko yow yaay kan soxna ci
man may yaay bi ngeendaw tour bi seyna bu kamara kamara yel may ajinday aw ajinday aw ba ma gene di dem america mom amel biige biige mu ngi dem school suma yaay def ko def dewone biige moy chatam si domami ku wax biige dara naxale nako nga wax domam dara moko gene nga wax biige dara ñu nekk si ba biige geena ba legi tay ñu ko kool mu ne xolam dafa fess dafa bëgga joy di bëgga téwé bes bi rek way ni lako yalla dogalé diko gërem diko sante ndax yalla na mo biige si yoon dal contane na ba mu ñiké dem london biige dem jangilono ma dem séti ko dama contane niñ ma yaralé suma doom ndax tiyena bopam ma be yalla def ko mu dajé ibou diouf mi yalla def seen digënté ma bëksi biige ni nga fa benen tantam bu ñu wax mati mati jar xalé yi tek leen ci yoon ma contane ci mati nak bari na ay mat way mati suma mati bopala suma xoli bopala daf ma bëgg ma bëgg ko gis nga ma ngi ñu ni mom la bayyi suma kër mu bayyi ma ñewal daf ma dang dik ni ma fi de te mu ma fekk fofa every day suma wacc ligi mati na fekk suma everything pare ni contane ci mom munuma mati duma ko gëremé re dama joy suma yaay na mo dama ko xassal ndax tay so gisé ñu ex fi yalla mom la té mu bëgga yaay mu bëgga njabot sorry ñun nañ ko def kal sa dañu nekk di kafa mom di ré di ñëmé ko té noon la suñ doomi gis ci ñun tamit di yar bu ñu yar noon ma ko gërem di ko di ñaan nak mu tok ba gis doomi biige bi doomam loolu lay ñaan ñu féké loolu contane na ci suma njabot nuñ mako yaralé dal contane na awma dara lu ma wa di gërem nak suma goro ibou diouf bañ nako be yaboy la ma oyé ibou diouf suma kool ma dégé voice ibu dama né contane di respect bu ma jox ma contane ci mom contane ci ay wajuram di wajuram tamit non lañ mel ci biigi jaay ibu suy wo wi biigi dafa réy bam jé di xol bu né bu nek digënté ibu ak biigi may ñaan nak yalla la fal leen chat seen sey bi ñu tok ci am ci njabot bu bare té barké ñoomi ñu tok bu kenn ci dalé seen ginaaw ñu tok ben né wéré ko wéré tok ba gis seen citataati ci seen bir sey yen niñ am njobot yu bokkande ya bay contane na torop ci ñepp la contane diko di gërem sama mag yi nek ci ko ba ci sama mag bi tay wax ni mo aji ngon diouf moy sama taw yaay ñu bokk yaay mu nek suñu taw bi ge ñuy ko maye ma jël ko ndeyal ko bi ge ndik ñu ne mag bu juddu ñeka bax diko gërem diko sante bayina soxla am te wëru ñoo fekkale sama te dama ko woné bul ñew dañu ngënté rek be bes bu ñew mur bu né di ñew te ñew na daf ma bété sa bi mo ñew dañu dañ tok rek mu kool mané ma ban moy di neres airport man ko man xamu fi dara di sante yalla rek sante na yalla di gërem nak wa jaamani yépp xalé yi jaamani ñew na fa gis niñ mala bigé this is not my first time ma ñew fi ma gis niñ mala bigé ma contante suma waxé ñu ma bigé la wa ñoomit bax né ñom ñoo bax da tay bi ci biige bi ñoo biige ko bokka amul dañu wax ñu ne mbax mbax do nga koy fay waaw digal la nak way amna ñoo xamne diñ leen jox baate duñ la fay ba mu am tamit lu waaw ni ñoom diga diga bax nañ fu ba amul kenn ku to anca dama fil ba pour gis ko sa depuis kañ mu fa yaagu xalé dal kenn desut adel mini si se baaji amul ku desul ñepp nekk ci yef yi ñepp ramu yalla moy def le vraiment mi maye yayam ñoo dem school nek xaritu ben bakkan mu ñew xaritu biige yalla moy def lu nek rek mu bayyi soxla am london drive london mo ju karam ñew ba fi di ñew na ci suma doomi bopam moy palayti sek palayti mako jur palayti suma doom nga xamne la every day suma waxam dafa sedd suma xol ndik voice bu mo waxa man soft tone ak respect la de waxa man ma xamne ki won na mané yow suma kilifa deg nga yayam jël yep bayema ko nak lo wax mu ne palay di par yayam ibine gem palay di bus bu amé dom yow lañ ko tuddé té bo moy taw nga né man lañ ko ni nga xamné koku déssalul dara ngenté bi palay di bigé dañ foné kal lañ ñu ci kaf bré ñepp lay xarit bigé moy xarit palay di té ini ñi fi nekk né ñepp xam palay di ndik bigé ndaw nu mbugé bigé ndaw fu bigé dem mo dem fa yoni jeewni jamane bigé mu ñoo fi palay di loxo mang ci ñu diko gërem diko sante ñun tam ñu tok ba ñoo fi ngeen te jabaram loolu lañu ñaan su nexe yalla yalla may leen fan ak wër dirin si nekk ci xol bi ñu paré ci ekati xaaliss bu bari jox jëkkër bi gëna ko yokane ko te bo batay mu ngey daw di spend xaalissam loolu la mboko di jëri yen nañ ko feyante si jaama yalla buñ seddu kenn ci sa gannaaw
waaw contane na walayti momu nak ngay dal di wax affaire mo xamna dinañ fexé ñu gis ko ci salle ba ndikte depuis commencement ay wax bi limay dégga palayti lay dégga palayti palayti kon palayti bi xamna dinañ ko lidianté ci salle bi nga xamna dinañ waxtana mom waye ma dal di délu ci mom nga xamna mu tagato nit ñi rek ci salle ba ñu jékkal ko lénen nak lénen la xamna mom lañ bëgg xam so ma ngi gërëm ñëpp comme numa waxon addu bi gën di santé ñëpp lu ko doré su may mboka be wa jaamane fi awma duma len ma ngi gërëm ñëpp di len santé contane na torom dal contane na di gërëm suma goroy goor ak jigen ñoy mama djouf moy yaay bi mr djouf moy papi bi comme num ko mama wé man may yaay ibu ose ndaw moy papi ibu ibu dafa call ose ndaw te bi gën ndaw du ko yek every kër ma ngi tofi mëna ma ndo waxa pa bi every time ibu te ose ndaw kat moy papi bi waye bi gemi ba mo def school ay moromam ko ñe ndax papa am li mo def ci mom lum am bi ge ndaw lako defal te bi ge di ko xajaane ñu sante yalla lañ taw ba domam yim am ñe feye ko jëfam lum def ci aduna ci domam lu li ñoo ñaan wa kon mama jerejeef ñu la naan jerejeef ci say cadeau refet yu nga xamne mom nga ñu baye ngum nga xamne ñu daga waxtaan bi rek dem bi ca kanam su ko defé dinañ gi sey waati fa nga xamne fa la sansey ala domay yeb di feñ nak bi mom wadjal balé rek di waxtana gaay ñu fekkale fu gaay né di préparer so pour ñu waxtana ñom way ñu ngi lénane bi ca kanam Oh,
say they make it look no blood. You will look again, the fuffer. The mullah book of the snake, not to go alone. For full alleged. Good found good. Manako gis ngeen gani baye ko Sweden ni ay yenen deuk manako manako Mr ak Mrs Djourou vaccine nañ kon gaay ñu ngi leena naan bismillah ci xam bi en du jamma yeb tewé nañ ñeba contenté rew bi commencé gol way di leen naan nak bismillah way ci xol bi bes du tuti borom la tolol ibou djouf ya sa soxna su baax bi digé ndaw yena waral li yeb tay ay mashallah di nuyu sama xarit bobu nonu baye ko bekkolon li ci jeng ñom mati ci soxo ñepp nga ca biir di len nuyu nak di len nan assalamu alaykum ci guddigi wa Sweden faté wuñ len ben yoon
defar ba mbax bi nga ñu jom wo ak serigne touba bi nga am nga yar bi ma dégg nga sa ñëtte bi nga nonu nga sey tox wa té da nga am tégg la door am assalamu alaykum salam ñaar ko yalla ba ma togo ñew wa acca kay pala yow ëru nga momi lool ca kaw ndana nga garmi nga yalla sa jamm yag sama xarit da lool yag deug la wa legi dige dige ñu war ma xol dugulal ci xéy Oh.
You know that the buffet has now been opened. Whoever feels a little bit hungry, you can just walk right behind me by the next room. Everything is prepared here. So, thank you, ladies and gentlemen, here at the buffet is still open. Je sais que je
tukki yalla nga agale ci sa bop yalla ci wel tukki e bu juuf ni rek la meuna mel waaw waaw di je ñewal waaw waaw di je waaw waaw dorom bes bi ñew na tay di je ala bu juuf gel gel borom bisangi ni waaw waaw ata ci yalla nga fekk de tapé way daf ko jall loxay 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 waaw waaw ma wax wax ni la ko mëna mal autorise def all
Respect to the aspect tonight. Yes. Big up Isaac. This is Yastin, yeah? Exactly. So some big up on us, eh? This is Mighty King by Sound, the boss. Don't worry yourself. All the way, Matty, give me some thing now. Everybody knows how. Give me some hands up for Yastin. Hey! This time, why? You're on things. This time, again. Again. Again, here we go, a yes man in the building. Again, hey, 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 hey. Samina, boa lo baile sami umaje. One, two. Yes, one, two. Ask me next to meet your left one about the easy early. One mic will take tonight's shop. Hey! Listen, logical. If you say, this is Majesty Soho. Listen, young to me. No lie, if Jadama, young and nice. Capital wala region
Yes, one to mic and check. All the man see the bounce with early. This is the golden brown inside the building, so. Yasmin in the building. Don't worry yourself, mighty. Yes, Mama Mala, you're on thing. Don't worry yourself, we are brother. Give me some lighter. Hey, sir. Thank you, sir. Yeah, definitely. Yeah, definitely. Taylor Bess. Tommy Bunda. Yima Kaji. They said. Yes, sir. All the ones in the bounce early. What a muscle. It's not an SN of your. SN number one. No, SN of your. Wabillahi esen ko yor mune mun hari len mako wax diko ya delia yo dobor wax bu rew rek salamu elia sat ya gere dobor ali mas give me some light everybody now hey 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 na man big fan. I'm gonna check this out, be wise. Take time. Hey, hey. Look alone. Look alone. Big up Easy Yasmin in the building. Hey. Take time. To Jadama, all the way from Dortmund tonight. Sansega, Sol Blue Yame Solte. World Tank Massive. Send. Send Yoko Yoro. What? That's my name. Big up all the master. It's a nice party tonight. Big up all of the lady. Our camera. Nibil. What you believe in Nibil? Your love. Bunta. Big
Ndey Sambo, ex-singer. Ndey Sad. Biyem Yafidaha. Yes. Hadi Dampa. Moko Yer. Lola Easy Hour all the way from Amsterdam. I'm gonna go to the
Bakar jak wawu gorong, seru menyayang
Palat bu sori ñew fi ma dal di la choxna ci rek choxna ci no tuda ma ngi tuda agaratu ami jara madame dukure baye ko fan ma ngi joge sweden stockholm ya ngi ni ñew fekke besi bigé ndaw bi no gisé bes bi tay bes bi neexna taruna ñu ngi sante yalla di jull ci sang sangay sayidina muhammad sallallahu ta'ala wa sallam di ndokale biige ak jëkëram ci bës bi contane lool bayyi suñ dëkk ñëw ba fi jaamani fekk ko fi lu ñu rafetlu la té nak diko ñaanal yalla suñ borom bi subhanahu wa ta'ala yalla na njobol ci yokku ci barke sayidina muhammad sallallahu ta'ala wa sallam té yalla yoon bi bu nekk suñu yoon ben yon rek yalla nañ ci fi ñëwaati rek ci bisi tarangam ndax am ay ñam am di jammam ñu ngi tok man nak suma dom mami sar moma indi xariti biige ndaw la moma jëlé stockom indi ma fi diko rafetlu lool mo mami sar nak nek xalé bu baax ci man yaru tek ma fi ma wala tek xamne man tantam la ndax xalé bu loxam sété mom ak mun naño bokandam té mami sar xalé bu baax la lu nekk la ma défaral wa mota bima waxé né xaritam dafa am ngenté té suma yaay yo la bëgga andal ma sawal ci lool ndax ci ko ju rafet bim am jëkëram nak bayiko mu ñëw andak ñun fékkale ci biigé ndaw ñu ngi wa biigé né nak ñun dañ contane rek nga dalal bim ñu dalal mo jëkëram ak yaayam ñu ngi contane ci loolu di leen ci gërëm di leen sante waaw li la amoon nak pour wax ci bés bi di wax rek jërëjëf yàlla suñu borom bi moom ni fi indi tey ñu toog fii si jotaay bi yàlla bu mu nekk suñu jotaay bu mujjee
kon nak assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh lalar wa alaykum assalam ci say cadre rel fédéré de borom soufaria kon ñu ngi la ñaanal yowit bes bi mu doon lu neex ci yow da para nga delo jaama yalla tek la ci yoonu jaama nga ega ak jaama fekk fa jaam yalla def ñu gisee ci yenen dota yu melni bu and ak jaama tamit ñu la naan jerejeep kon ganaw bi mu waxe wax ju yeuf cadre yu rafet yoy nonu ñu dal di jog rek dinañ taxu ci kenen nga xamne mom lañu dem waxtanal bi ca kanam rek tuddi rek ñu delu ci waati gisee jereen waaw mané ko bété ci gam united tv ñu ngi ni ci xewi ibou djoube bi gëndaw bi ma dajé suma mbokay nga xamne ñu ngi baye ko be soiree waye ma baye ki rek mu présenter bopam bala ñoy dugg ci waxtan yaay kan adji sey borom fan wa sweden la wa sweden adji ya nga ni baye ko be sweden ñew ci bes bi no gisee bes bi tay ah bes bi neex na amna doole ñine bes du tuti borom lay tolo muy deugit wax diga contane nana bi ge suma rakala depuis gambie du tay suma rakala family la tamit so bes bi nak wax diga neex yalla luma yakamti won la bëggon na lol tamit xam nga mo am bes ma muna tew te sante yalla yalla def nako alhamdullilah kon jerejeef adji sey borom stockom thank you ya ko dega muna jerejeef ci gam united tv so ñuko naan jerejeef mi nga xamne baye ko na depuis sweden stockholm ñow fekke ngeenté rakam ji nga xamne mom lañ xewle tay ci bes bi tay ah waxuma ne neexu de way daal waxna ne ñale dañu na zero fofu lañ ko émal way man def na ne sn wacc na bilo zero nañ dal di jala ci kenn rek ñu dal di waxtaan ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamne ñoo téwé jogé di xarit yi indu jama baye ko fu sori ñoo téwé ci bes bi ci kanam japon ki nga baye naaw ngi xalaat lek nañu ba fi bur ñu tay nga to du wan ñu gannaaw ñu ngi dundé dina xom bay mi dëkk biir suuf so ñëmé ñam ma sama bay oh
ak dekkendo yi kepp ku fi tew rek ñu leen di nuy di leen ziar di leen balu ak di leen balu ak leen sant nak bu baaxa baax ci seen taxaway ndax xew bu neexé nga togg ba mbari te kenn ñewuti du neex kon na xew bu neexé ñi yéna ko neexé yow mbolom fi tok kon nak ñi ngi leen di sant yeen ñepp ci seen teway a li rek la nit manal mbokam nak mom lam nit manal xaritam mom la nit manal dekkendo surtout nak bu ne ay julit lañu ah wax deug yalla sa mbokk xewle fexé ba wolé ba nga ñew nga wuyisiko bo ñewé contant rek lay def di len sante bu baax nak sante gu amul fay fu mu yem man nak bu may wax hadise gor mi motax may wax ndaxit moma taxa ñew xalé yaru nan lool wax deug yalla xalé bu gor bi ngenté yag na ko xam ndax fu moko fekk mu dijeentin ma service ndax man damay ab jaay kat fo ma fekk ma ngi yoré bagage ak luma xamul lu nalu twist ah mu and ak mbay doomu hadise ngor di nak bama len xamé batay ni xalé wante nek ci lu bax roy seen yaay ak seen papa rek nek ñu ci lo xamné da nga len tay fekk ñu rus tay ñun fu nek ñu fekk len fa ndax ño bokku dekk bi taw lu nekkon ci lenen té lan ko xam kon nak nday yek baye ñi ngi len di féliciter taxit nak ko bo amé dom ju melni am bis bu melni nit ci bisam nga ko xal kon nak ñi ngi len di sante bu baaxa baaxa ba bañ len juré ba paré té ruslo wul ñu liñ len fekk rek ñi ngi ci rafet am jom nek ci lu rafet nek ci jaamu yalla tay bu jenté nak def lu baax da lolou kat wax deug yalla budé goor nga sante budé jigen nit nga wouté bëggal ko jëkkeur ju mel non kon nak liñuy wax du bari ah hadise ngon nak day sama rak sama yag lool nak té wolof néna la yag deug la té yotna ful la jo xamni ni buma gisul luma taxata jog duma jog hadise ngon nak jaral na ma jog té ñun ñi fi nek ñepp di xaritam dekk ak mom ci dekk bi té lolou yag na fu mu wo nga jog ndax mbaxam ndax yu yara teb ndax ak fum tek nit ndax nit ki amul ludut nga tek ko place lool rek lañuy jappé ni kon nek sengor fo ñu woñu wuy la man bama xeyé la ko woné ko xadi ci lo né wax ma fo né ma fekk la fa té man ak samay morom ak samay rak ñepp ñu fi nek loolo leen fi ba té ñoo ngi mom ba bam naan ay ci dem na ñepp kon nak ñi ngi lay sante sengor ah dila ñaanal di ñaanal suñu bop dila ñaanal li ñi yéena ci suñu njaboot yalla na ci sa njaboot jitu li ñi yéena sa njaboot yalla na suñu njaboot am sengor nit ku baax nga ku iñaanul wax ko da wax ba asa baax morom do wañi sa mbox dara da ko yok
té da nga bax nit ñi wax ko sé ngom kon nak jëré jëf man ñepp xamé na ma lo xal xo xamné bu dul won leneen duma wax wante nak dama gis lu baax ba ma la xamé ba té ci mbax la la xam sé ngor jëré jëf ñeen ñi ngi leen di sante bu baaxa ba ah ñi nga xamné ñu nga joggé ba America ñi nga joggé ba Angleterre ñi joggé ba fu nek fu Denmark fu nek ñu joggé fi ci Europe gi wala benen continent ñew fi sétul xew kon nak ñu nit ñi ngeen fekk ci fi dañ leen di wax jërëjëf ak welcome jërëjëf mané gannaaw ma santé yalla julli ci yonenté bi kuma gis sax dina di nga jaxlé waye nak dañu wax né bës sa bës bu ci jambu du bës bé du bësu kenn bi suma bësa ndax ñu né li nga doon soko bañé rek dafa fekk nga gën ci ñaaw mané ka juddu bi bañul nak yaro bañul magé fa ba seyfa té suma jëkkal ji indi ma jaamal té defuma jaam jappuma jaam waye nak gëwel la parce que ko xam hadi ciun gambia xam ni moy suma mam kon xam ngeen ne gëwel la kon nak li nga doon soko bañé dafa fekk nga gën sé ñaaw bala ma ñëké ci hadi sengor mi nga xam ni moy toma bi ma ngeen ñëké ci yagu ndax yagu suma jabar la c'est stimane rek té duma rek pa mo lu su ñaari mam ya bokkande ya bay yagu xam lolu bama ñëwé fi ba légui yagu cër bam wala jox ñëké nek bañjul mom la ma yagu jox biigé mi nak di rakam c'est ci yagu rek mom tam té duko rek ñun suñ xamé biigé yalla ak naka suñ xamé biigé yalla yagu la biigé du def dara té tagoul yagu biigé fakk na suy dem di luma baña wax sax suy sol yéré sax dina ko yagu dama bëgg sol ma sol té fi nak dékki dox dajé la ku fi neex nga nek sama gi bop waay biigé ñewul fédda gëw lool dañ ko sédd ci sa kanam yaay ji ndax ñun ay mag yo xamné lañ ku ñu lambul daj ñu ñu daj suñ bop waay yo dag ñu lamba daj daj yagu man soma dajul sax so dajé yagu rek dafa melni daj nga ma ndax yow ya jël yagu def ko mag do bokal ndey bay def ko goro def ko lepp kon dina ko sédel sa yaay nga bax lol nak am yar am tégit doxulo waxulo ba gor fekk la fa téral la kon dama né sa jëkkal ji ma sha Allah yalla ngeen sokkolo ni asaman ak souf ndax nak ku nekk li ngay ñaan yalla sa yaay bu ñewon tay ñu nako ma sha Allah sa dom ji day mu nga né lay def nañ ko liñ ko def way xamuñ kan la su bobay dina metti way dina la botat way su démé tay yobbu walé cassette bi dina siggé kon yago ma yoni ci yow neena lu mun tay ji ak lu munul su munona wacce ak jaamani sax dina ko wacce ndax jalal nga ko te sa jekari jalal nako te man mi mako muna sédé ndax ñu ne lu amul sédé rek du dëkk yago neena mo la joxon de bi ak xép ak ganar yi gis nga lim ci def lepp ken munu ko lim togay yépp wermi sel yek yu ndaw yim ci def yépp waye nonu leena lool yépp xép nako ndax yow ya ko ko jaral mu diko sédel ni sa yaay ji ne am nga fi yaay may sa yaay yagoy sa mak bu démé na xélam dal mu né mo la joxone euro bi bolé ko ak xép kon nak suma paré nak do la ñëw ci hadisé ngon ku koy nangu ya jango yagu magam ju baax jëlé di suma jabar di aw pa modou ñang awo ndjol jamani yépp xam ko séri ndjol awo ndjol légui buñ paré nak ñu né ñu jublu ci ki nga xamné waaw ah yagu duma ko bëggona bolé rek dé la ilaha illallah kon yagu neena na wax ak mom mané kon awa ndjol ndjol neena du la sétane nga fi ñaaw da la bëgg ewa ya yor mburumi mu yor sa bor dalay telal ndjol neena du la sétane nga fi ñaaw da la bëgg ya yor mburumi mu yor sa bor dalay tel ana kiko bëgg ana kiko bëgg ana say fami bi geeg yagu ñaari palace geen subina rang bina rang ñaari balas ngeen ga lañuy ko bëgg ala say fami ala di ko bëgg machallah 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 neena balina aduna jam ki mom la ilaha illallah mané yagu day dem day dem ki taxawagul day dem yagu day dem ki taxawagul day dem awa ndjol day dem ki taxawagul awa ndol ma sha Allah neex na bari na ah ah kay mu makoy tour adam ñewna yagu teel ma adam ñewna ma sha Allah neex na sa jabar ji nga xamni mo neexa nop bu ñal suñ tammiñ lool legel leg ma xulok mom manako legel leg ma xulok mom yaama nop yaama nop mbir mi nobante la yaama saf ma saf la affaire bi safante la waaw waaw jël teel manako yaama saf ma saf la affaire bi safante la wa kon suñ paré ci yagu nak awa ndjol ñu né silas bu ken noy hadisé ngoroy bëgg yeksi silas bu ken noy kay saraka ñewna ma sha Allah mané ko ma sha Allah saraka ñewna bilay buñ la doon door té di nga bari ñu lay sot yaay awa ndjol li la yalla dogal
pour yalla dogal do xol nu sa xol ñu ne ko bañ yalla dogal di nga sonu sa xol di xassal machallah neexna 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 li neex neexna la ca walla neex ko amna jël neexna machallah doyna man xaliss bi dafa bari be sa man ko kick kick lay def xaliss bi kick billahi wallahi talay xaliss be bari be dama ko kick musuma gis lu melni kon nak suñu paré ci yagu ñu ne ñoo ñu ñew ci nga xamni moy ki nga xamne du yaay matugo toy takulo saxar lo rey nit ñek saxar yo do joju yaay ñu ne yaay ju mate yaay beccëk lay dox nit ñi diko xol ñu ne yaay su matul yaay guddi lay dox xaji diko mbow way xali yo mat nga yaay li la yalla dogal ku nangul yalla dogal do sonu sa xol du jeex limay def ni ñi ma xam sa xamne munuñ mako way ya mako jaral ñu ne xali sengo neena moy bëgg ñew mom lañ tuddé dom ji gannaaw yalla nak neena lu mu fi def rek asaka yeneem la waye bu soobe yalla ku ci nek na pare rek tataku way nda xamna ne bu wacce rek fi mom dom lay def taxaw len de waxadi kon bismillah ah ning ko waxe rek hadi sego neena lu mu fi joxe rek xeb nak billahi wallahi talay neena ndax lim gale bi lim ko defal defarey deug la ndeyam ji and ci wax deug neex yalla jabaram ji and ci mbokam yep and ci waaw waaw ndaxit nak wax deug yalla bu ko defon neneen nit hadi sego deug la day cër bu reuy bu ko jox bo xamne mënu ko fay da koy bolé yalla ñu ne ko tudé dom waaw ku la tudé dom de bañu la bañu la té wax dëgg yalla amna ñu bëri ñum ko mëna tudé mu anté mu yéné ko ko jox ko ko kon nak ta mbokk yi and ci amul lum ko fayé dëgg la amul lum fayé mbokam yi kon nak da koy sante rek ta diko ñaanal hadi sengo néna mbay ak ibu mi seen and bañuy and ba li nekk ci billahi neena nang koy ñaanal yalla yagna ni mu ñaanal bayam mom la koy ñaanal waaw bu julle ba japp ba pare ba julli lu mu ñaanal mbay rek billahi yalla na ci ibbu jitu billahi mënu ko fay deug la da koy bolé yalla mi nga xamni mo meuna fay yalla na ko yalla fayal ko jere jef ñi ngi leen di sante yeen ñepp bolé ko xel bu sedd guuy ba mo ne mënta wax te man mi may wax lo wa sono usenu lolou mako meuna sedde ndax yene yi ñu sol tay gi mako indi jele ko gambi yaay yaay xale bu gor bi di suma goro indi ko lam wax ci hadise ngor yalla la ko sedel te tay bu kolon ko domam kolon ne ko kat tour bi hadise ngor la ko bëgg tudde mu ne ko bu ko tudde war nga ma tudde way ñu ne nak lu ko jar rek ko jar hadise ngor ko jar motax bu def ko ndax ku la tudde dom rek koku mom su amone passe ma kay dox nal ko ndax neena juroom ñaari tour borom su ko amé borom day dem aljana kon dara desul machallah ñewal kon ci dedami tour bi waaw waaw neena mu ngi sante wa keur ibbu ñepp gambia bayiwul ken yaay ibbu ay mbokam ñepp ya nekk gambia te nekku ñu tay fi ba pare nak jël am confiance ci mom ne ko lepp luñ fa warona taxawé rek taxawal ñu fa waaw waaw melni ñu bok ak mom day bay yaay biige ak mbokam ñepp tamit mu ngi leen di nuyu di leen sante ci seen taxaway di ci contane lol ndax bis bi neena bisama Hadise ngor nana ku ñew ci bis bi rek waaw waaw tay da ngay xamne Hadise ngor go wuy ne bes sa bes ñun ñi ñepp mom lañu wuy ci ñepp mom lañu wuy ci ku fi ñew yo la jappalé kon nak sante gi mom amna fu muy tambalé wan fu muy yem xana di ñaanal bi bébé bi rek waaw waaw ñu tok ba bis boba ñu di santal ko fi ñu defal ko ni ñu defal ndayam tay ji deug la te yalla man na lu raw lool yalla ni ko yalla defal ñun ñepp ñu fekke amin ya rab waaw ñu tambalé ren ñew ci teranga ji kon ñu tambalé ci bismillah yakale ci alhamdullahi rabbil alamin hadisi ngor yi bëgg ñew ci dërami tour bi ñu na ben témèr ci hadisi ngor hotel euro ci hadisi ngor du hotel euro ci hadisi ngor ci ni hotel euro ci xol hadisi ngor 400 euro ci hadisi ngor ci dërama tour ak wolis mu ne 500 bi bobu moy wolis bi dërami tour bay ñew 600 ci hadisi ngor 700 ci hadisi ngor 800 ci hadisi ngor hadi day dem e day dem ki taxawagul day dem hadi day dem ki taxawagul fi bank lam satiba am day juri sa fi jaar fi bank lam satiba am day juri sa fi taxaw may ma ba pare 800 ci hadisi ngor 900 euro ci hadisi ngor machallah ma de ma dina wax mr job mu jox ma ben ndax ma tuddé ko hadisi ngor eh yegal na len ko tialu won na way dina indi benen ñu ne 1000 euro 1000 euro juni
Juni, mashallah, senghor. Ñu na ko gis dine jommi waye ku gis dine jommi. Ku gis dine jommi waye ku gis juni jommi. Saka juni nak alman gi. So pare nga yegalat say mbok de nga nek ci yabu sobe yalla na la tude wat. Ñu na juni 1000 euro ci xalise ngor dama tialu won waye na defarat benen. Ngeen xam lolu yeen ñam ngeen préparer ko dewel inshallah. So amé gor dede so amé gor sa xalise ngor la koy tude. Adiga kan Aida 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 Diallo wa wa ci deremi tour bi baxna dal wa Aida Diallo mi nga xamni moy ñeuke bintu mi nop ko be diko fompal gis ngeen ko bo ba legi mu ne mo ci def 106 moko tek ci deremi tour bi 150 ci deremi tour bi mashallah senghor sa lepp la moy kan satu ñu ne satu mo ci tek 100 euro satu aji satu sar ay satu sar ñu ne ay satu sar mo tegal hadise ngor 100 euro ci deremi touram bi bilay senghor buñ la doon do tay nga xamne tay muy metti di nga bari ñu la sotla de aji sen ñu ne aji sen mo tegal hadise ngor 50 euro ci deremi touram bi mashallah olaf nyaay neena bestu tuti borom lay nuro senghor kon dama ne joglen ñu def tatineen khadijar nako joglen ñu def tatineen khadijar nako way joglen ñu def tatineen khadijar nako joglen way joglen joglen ñu def tatineen khadijar nako waqasul eh waqasul bisbi jar nako waqasul eh waqasul bisbi jar nako beter diga waqasul bisbi jar nako fi toy nga fi khade fi toy nga fi ñel say yaay merci ligay day day sen ci milier no toma ni toma wadu ko ali ne say yaay jajeuf ligay yu ndey day sen ci milier ne say yaay jaj ana ñi ko bëgg ana ñi ko bëgg ana ay famem ana ay famem ana ñi la bëgg ana ñi ko bëgg ana ñi ko bëgg best the best eh besu jamburu du best bi du besu ben ki sama besa buma ci kenn xatal buma ci kenn sonal waaw waaw eh xadi ah suñ la joxe jasi toñ nga fi reel suñu la joxe marso toñ nga fi reel suñu la joxul jasi xadi toñ nga fi reel waaw waaw ana ñi ko bëgg mashallah xam nga neex na ba pare li mo mashallah li olaf nyaay di wax li neex neex na la ca wala neex ku am na jël neex na ba nopi ñu na kuy ngenteti waxuma la snd way alman jamal ci bopam ku fe ngenteti fi naño be sn jël permission jël permission wa mu ah la ilaha illallah tay suma mbokat tay do apparenté djek do ko xoru say may do ñaan say morom xogn soxna sifal soxna ousenu yaay yi ñew ki joge siwiden ki joge ki moy yaay yi bige ki lay genn walam di suma mbokk nak mu ne mu ngi la nuy ah magam magam ah ma sha Allah kon degel ngeen ko seen bopa waye bété genn walal rek ndax bu fekkone rek jo xamne dafa top sa gannaaw di la rek su boba su yef yi xewé nga jël ne suma boñ bi dafa metti kon bété yef yi yaq ko magam neena mu ngeen nuyu mbolo mi magi yaay yi bige mu ngeen nuyu mbolo mi mune mu ngi leena sante di len geureum mune mu ngi xassal hadise ngor mi nga xamne lepp mom la waaw mune hadi dembal ko doora gis mune te ci gude gudi la ko gis tiram jitu nako senghor ba bilay sa tour jetu na la sa ya njay la sante motax njay gaynde jukoy gaynde nga fi def mune tour bi lim ko jitu itam mune du tour bo xamne dañ ko jepi de wala lu ñaaw lañ ko degal mune olaf nyaay neena billahi walay talay mune genn golo gudena way lu su way deug rek borom yekko mune bi ke ndaw la yalla def mune mom lol la yalla dogal bigela yalla def muy ñeuk hadise ngor di ñeukem di gorom
mune tamit di ney biige ci cer yoyu mu am yef mune mu fess place bi tepp ma sha Allah law la ciat mune yalna yalla la ciat hadise ngon mune mu ngi la yegal ne mune waxut la ne bu la tuddé dom de mune waxut ne ibbu mi ko tuddé dom de mune ki la tan be tuddé la dom billahi wallahi talay mune mara de tali koku so de dina la joy te il koku dina la fatelu ko dunil ndax tur wax la nga ji ak ibbu rombaker bayam te di tawam a reyna de manako reyna ma sha Allah yen ngoy dega mune lik tax ibbu tude ko dom te muy tawam yaaye biige ngi di tok yaaye ibbo nga gambia mu romba ñepp tude ko hadise ngo kon lim sheikha mom lolu reyna dede tegu ci dara de ndax man mi mako muna sede contane si ba mo indi bagage ye mo ñewal bopam ne dama ñew bugo so deme ci mbolo mi ndax yo ya fa nek man nekuma fi yaay ibu ci bopam ne ma geralamal ma biige geralamal ma yaayam waye hadise ngor ne koy tam mo fa nek te lolu mom yalla rek xam wax degane yalla li mom muna ko sede sa goro def lolu santa na la gerem na la mune baye ibu amna ker ndey amna ker baye te tegu ci bat ñu ne xadi gatcha ngalama mune dafa gëna dalal xéri lakam gi nga xamné amerika la nekk dalal sa xel yow mi nga xamné sweden nga nekk mune dalal xéri kër bayyi bi gétam ak mbokam yépp tukki neexul mune saka xalé bo xamné mu ngay sey té nekk fu mak mune té nekk fi ak kilifa waye bu nga kilifa ma sha Allah hadisa dom ji sa sa tourandor bi ñu ne yalla nga dunda be diko endo ci daraje muhammad yaay bi ge mu ne bi ñoo ñew mu ne sorale wuton li de wax de ga mu ne sorale won na pour teral khadi yaay bi ge ndax tour bi mu ne ndax tour bi daf ci contane ma sha Allah mu ne mu defal tourandor bi jaaru or yaay bi ge dimbalé ko khadi a lolu upp na biige biige kon ñu ne nañ la door ndax ya fa bayyi jaaru or bi yaay biige moko tegal hadisi deeremi turam bi ñu ne nabu tam tegal na toma hadise ngor jaaru or mu ne biige nak yena ko dega mu ne ndax biige ko def wala nopi sereer ye ko def mu ne ndax nobi sereer yi la dere mi turam bi wa kay ñu ne biige mo tegal hadise ngor ci dere mi turam bi 250 euro ndax nop ko ba pare mu nek gorom biige moko tegal hadise ngor ci dere mi tur bi ak xeb ñu ne ma sha Allah ñu ne ak ngir male bu amul appa biige ne mu ngey gërem ñepp bayiwul ken ndax tay ji su fekk ñu ne mu nga luyé ay togu de waye mu nu lo luyé nit mune mu ngey tagu hadi rek diko ñaan mune diko ci porox ndolel ñune biige bimu nekké halel ay mbokam mom la daan andal tem tay ma sha Allah ñune ñepp ñew uy ci ba mune mu ngi ko ñeké ci mami sar mu ñune mami sar bi mo ñew mu ngi anda yaayam ñune mu ngi anda tantam koku anda gorom xebul bes bi de bes bi mom xebuko ñu ne aji sey nga ne la tok ñu ne seen keri ñom ño jelo ñu ne mo biige ño daan anda te bes be ko indi yalla nat ko mu sey suwi den fiko biige warona tek mom mu tek ko fa tay bes biige la dede taranga ñu ne do ko heb ñu ne aji sey biige yang ko dega mu ne mom aji sey mom ñaari domam lañu gënte sweden mu ne biige munta dem mu ne yow ya daan dem cër bi nga xamni mom la sa yaay jox mom la aji sey jox ma sha Allah
wañu ci dara xana yok ko daf ko yok waye wañu ko dedet ñu dessul gannaaw de mu ngi andal li ci la andal mu ne li ci gaan ak jëkaram ñu ne ño biige ño daan andal mu ne mu ngi andal tam ak doomi magam di doom ci biige adi mak ci biige ñu ne doomi fa jawara momi tamit ñew na ci bes bi fatou baaji sisse baaji motax taf da tay place ndey de taxaw na bem ba waaw waaw tanti biige la woné nako mune du tanti biige ci dekkando de muy f baaji mele mune tanti dered la amin ya rabbi mune yalna yalla def jamma amin ya rabbi mune ramu touré koku domam la ñu ne mu nga joggé ba Angleterre besbé ko indi anda ñu ne anda jëkaram ak domam tejñégam nek ci liggéey bi bokal yeen besbi ba besbi jeex kum tudul rek xamal ni daf ko faté wala mutalulo ñu ne ko tudul da nga faté wala mutalulo nit du mutal waye képp ko xamné ñew na ci besbi rek gërem nañ ko santa ko ñam nga bëggona tudda ñu ne ñi doon défar bopi biigé yi xaliti biigé yi satu akuta ñepp dal wa doon mon yi mom duma len wax dara yeen mom tej ngeen fi tay défal ngeen bem bax taxawu ngeen biigé won ngeen ne yeenay doomi dé motax ñun wa SN yi ngeen nangu affaire bi suñ loxo waye ma sha Allah ni ngeen défé non la défar ngeen bem bax wa doon mon yi aha kay a ñom ah ok dédé duñ ko mëna bolé aha kay wa acha légui balal len ñu rek suñu agalé yeen su ngeen paré rek ngeen jakkalo seen biigé aha kay ñu né ñu ngey ñew ci taawam bu goor mom kat mbay doomi ñepp bëgg ñepp ko bëgg yek ay yaayam tek ñu place dé du yow dongu nak du yow dongu bokuma ca ci gën mbay moy taw bi du tawé ku borom neew ba di laaj tek mbay lolu dal moy deug ma sha Allah am yar am teggine xam ay tantam wax deug neex yalla ñu ne ñu ngey ñew ci mbay mi nga xamni moy taw hadise ngor yalna yalla laftel dunda be diko ko fay moy def lepp mu du taxawalu ñew jël ko ca kela ba dem changer ma sama auto changer pneu yep ray fay di katanal ma sama auto kon mënuma ko fay ndax dom ju goor mom awmako wante amna ko de ndax mbaye ngi fi manke wumako dara joyumako fen ndax luma dom ju goor manona defal rek manon na ma am dom ju goor ci dekk bi te duma ko defal te mbaye ngi makoy defal kon nak diko sante bu baax momit diko ñaanal rek bi nga xamni mom la bëgg ci adunaam yalla nako yalla defal bi jey sejjul du sallallahu alaihi wasallam jere ko fay bes bi mané ko mbay la ñuy wax mbay tawi hadise ngor yalla nañ dund momi tamit be diko fay bes bi waaw ñu ne moy haru iltu ibu mo doli ibu 200 ñu ne mbay mo del doli ibu 200 euro mbay hardi ibu mo doli ibu 200 euro xana ya koy nangul biige ndax yaay ibu yow mané ko yaay ibu yow ndax gis na te ni ngeen doxale waaw legui baxna dal ñu ne ki bintu bari ak jëkaram ño doli kan ibu wala biige ibu wa ñu ne ibu ak biige yeb bintu bari ak jëkaram ño len doli 200 euro ma sha Allah laftat suñ dom ju am yar ji am teggin ki yaayam limuy def ba du xewut billahi dina ko tayi limuy def ba duñ lang ci fi daf koy tayi am nga yar am nga tegg dox ndank wax ndank ma sha Allah kon nak legui ngeen jexal ngeen dedet ci kanamu yaayam re bañ nako ba yaaye xaritam mané yaayam moy xaritam bintu yaayam ay xaritam
loolu la yàlla dogal billaay sigil nga ñu. Kon nag gaay léegi ñu ne aji ak tulaay ñoo dolli biige 100 pounds vidéo maan yaa ngi ko dégga aji ak tulaay ñu ne ñoo dolli biige 100 pounds ah jar na ko ci xaaral mu invi rek jëlu mu invi. Ñu ne aji sey moo dolli biige ndaw 100 euro aji sey ñu ne aji sey 100 euro ñu ne lii ci di àndandoori biige di magam jàmmaa taraanga rek moo dox seen diggante ñu ne soo leen bàyyee xel ñoom ñoo yow a doon fecca. Ñu ne lii ci moo dolli biige 250 euro lii ci magi biig bi ñu ne moo jëkkaram ñoo ko dolli biige lii ci waaw ñu ne Mati Sousso doomi magam bi ñu ne Mati Sousso jox na biige 150 euro moo ko dolli biige 150 euro ñu ne Mami Sarr mu ne waxut ne xarit lañ de waaye mbokka lañ ñoom ñaar Mami Sarr mu ne Badie ni biige la yéen ay Badie nam kon ñu ne yal na yàlla lab seen diggante Mami Sarr ak biige ñu ne moo dolli biige 150 euro naka Mami Sarr ñu ne Mami Sarr moo dolli biige 150 euro fifty euro combe si Sweden moo dolli biige tam 50 euro combe ca Sweden ñu ne Miss Aida tam moo teg si ndooli Mami Sarr gi 50 euro Miss Aida ñu ne Mariama Diawara njëkkee mis moom tam moo teg si ndooli bi 50 euro ñu ne Yaay Mami Sarr di aji Ami Diara moom tam moo teg si ndooli bi 50 euro aji Ami Diawara aji Ami Dukure Diara Dukure moo teg si ndooli bi 50 euro ñu ne moo si dooli 50 euro ñu ne Ramu Touré mu Paamataar Touré ñu ne Demba joxe na 100 euro moom itam gunge ko ci Lidl bi ahankay ñu ne bagage yi lu mu 10-10 moo ko téye moom moo aji see ñu ne mit paa yi ak sausage roll yi fi lekk yëpp moom moo ko béeg indiwaale ko defar ngeen ba mbaax de jeex na léegi ñu des waaw ibu xadi Senghor mu ne ibu mu ne ak biige ñu ngi jëlal Anca ñoom ñëpp Anca lañ ko defee mu ne biige na mu ngi gërëm naka lañ ko waxee Anca mboolem togga yiñ togga yépp këram lañ ko defee te fii ku nekk xam na ne kër yi dafa xat courant am dem na ndox am dem na waaye loolu nag mun naa nekk parce que koo leen gis ñoom ñaar ngaa gis gis naa leen ci yaagu ba tayyi muy Anca ak biige mu ne waaw ñëpp waaw biige mu ne mu ngi gërëm ñëpp bugguta lim ndax soo limee da ngaa juum wala doo matal gërëm gi mu ngi koo njëkkee si yéen waa doon moon yi mu ne fan yëpp yéen a ngi bàyyi seen soxla yi
puis ku nek xamna ne ken amu time waye mbawalem lu xamne do nañ ko fe def yena ko def muy toga yi muy saaf bi yeb lu ngeen wara def yena ko def du lim nak ben ben parce que su limé rek muna am du tudda ñep kon nak bi ge mu ne ñep ko xamni ñew nga ci bes bi ak yeen wa doon mon nak ci yeen la ñeeké ndax ma gis na ni ngeen taxawo bi ge xawmo ne doon mon ni ngeen soté wa mu ne bi ge mu ne mu ngay gëram adam adam borom fufu bu neex bi wa wa adam bokka ci adam yang ko dega bi ge mu ne mu ngi la gërem mu ne depuis takka ba légui lu ñoo def fi rek adam mom mom ñoko bokka halise ngor mu ne toma bi mu ne mu ngay gërem ñep mu ne mu ngay gërem yaay bi ge ak tantam mu ne mu ngay gërem tam yaay ibu ak papaam halise ngor mu ne mu ngay gërem kep ku fi degaat parce que daf guutalim su limé dafa joom wala du mutal mu ne mu ngay gërem ayda tam ñeke bintu ki dafa nob jek bi ci jarul wax dara dafa nob jabara man ko gis bobé légui mu ko fompal li la yalla dogal man lima ko may jamala ko may baxna wa wa kuta kuta mu ne bi ge mu ne gërem na ñep way yow mu ngi la xassal gërem mu ne parce que depuis takaga mu ne jigal di wuloko parce que takagi ya ko defaloon be yalla ñoo me ko ci bébé bu nice bi té bobo be légui lu xew yo ya ñoo taxaw defalal ko bem bax te munon nga ko saboté way saboté wuloko ling ko defal yepa jaar yoon kon mune bigé mune mu ngi la gërem di la santa bigé mune mu ngay gërem buradam paléti mune mu ngay gërem buradam paléti sen ñaar yaayé bokandé bay bigé ñu né ndox yu mbolém ndox yu fi nekk ak dirign yu fi nekk paléti ko jënd ba paré bolé ci ndol yi rakam faté way mune mu ngay gërem bu rodam yi joggé angal té ñepp fépp fu way joggé rek bi gëna mu ngi la gërem ñu ngay ñaanal ñepp dal ma sha Allah ku fi ñew yalla na nga délu ci jama salam ndax yena neexal bës bi suñu oté won tamit té kenn uysi wu ñuy bës bi du melni ñu né mun nga lié ay togo waye nit kenn mënu ko luyé sengor lepp yow la ñepp dal cali boy mi yi cali moy naka moy papi bi gë ah cali moy papam fi ci fi bobu jarul gërem cali rek cali nga xamne besbe ko taxa joge no we ñaari jom ñaari cali boy mune khalise ngor mune ñaari cali bol yeb mu ngi leena gërem ndax ñaari cali lañ ñew ci besbe mune ibu tam mu ngay gërem mbokam yi di gërem jabaram jo xamni mu ngi joggé ba Angleterre tuda Aïssa ñu né tuda Aïssa ñew bis bi rek moko indi joggé ba Angleterre ñu né ñu ngay gërem ñepp dal ci gattal baye wuñ ken ya bax dal su doon passé ya bax ñu né len ya bax ma sha Allah fa salam andi sey mom yaayi bigele bu gërem ak waxale andi sey ñu né ken duko gërem yaayi bigele lool la ki wax legi ñaata fan mu nga tej neegam ba ki ken duko gërem dañ ko baye yalla anti sey hadi sey ngor mune mu ngi la gërem du la gërem sax daf la baye yalla mami sar nga xamne ñun ñoy bajanam mami sar mune yeen yeney bajanam wa yeen yeney bajanam mune moy gërem biige diko xassal mune digantem ak biige mune yaaye moko muna sédé mune yaaye ma len daan atté moko faral anda bu degala ñu ne anda bu yagga bi degala waaw ñu ne do andi sincere de wala andi jayante mami sar yalla natonako salane salane ñu ne mami sar yalla natonako salane lal mu joy lal mu joy ñu ne salane ma gëna gaaw joy waye bako lal du joy mu ne joy na ci mbigi bi ge betay mu ne betay ji sax mu ngey joy ci mbiri bi ge mu ne fa bugga bi ge be jeex ci tak mune mu ngay gërem biige mune di gërem yaayi biige mune di xassal mami biige momi len yar mune di gërem ñi nga xamne mom lañ topa ñuko topa joge stockom mu ngi leena gërem passi stockom serna de ñom day setuñ lolu jëna seen ticket ñew rek ndax bis bi
ñoo jappalé ko liggéey sañ sé ba rafet ñoo meyé xaaliss taxi né man jëwël bi mom xaaliss bi dama ko don kick ah sengor ba anti sey xadi sengor mu né mo la jox éli mam ki moy sengor ba ki yaayam gaynde la fi yefi gaynde nga fi def billahi wallahi talay am ya ko mom yow luñ la jox ya ko mom manako ya ko eyo ah kay lool la yalla dogal wa yow jëlal rek yow jëlal jëlal anti baaji jëlal yow tam tela jëlal tela nga kenn du ko delo wa legi accalen bok li bala gaay di dem wa wa doon mon yi la ilaha illallah ah kuta moma yoni si bigge bigge kuta muné ma wax la né contane na gërem na la santana la mune yalla ak satou sar motam mu xam la ndax bi nga ñëwé jaamani fi dafa fekkon satou sar tukki way satou sar daf ko bolé ak yow né ko dama am gan buy ñëw mune bo ba légui dara musta ñaaw seen digante té nga ko place yi mak yow ak sa jëkër mune sa jëkër defal na jëkëram lo xamné mune yalla rek moko xam du tok ci bir mbolo wako way mom xamna sa jëkër xamna mom jëkëram xamna te yow xam nga biigé mune biigé am nga sutura mune biigé yek nga doomi adama am nga yité mune biigé yo sa bes su fi naré tok su be goudi sa be ci élection sa jara nga ko kon ndax mom ku ko xam xamné soxlam rek la fétu waye so gisé mu baye leppam baye bopam e clientam e invité nek fi su be tay yo ya ko jar mune sa dusar mo tamu xam la way rechu ko ben yon mune mu la ñaanal yow ak nene bi yalla may sa doobi gudda fan ak webu and ak yaram mudu na santa sa ordonnance barki salatul fatiha puta mune contane na torop mune bi nga ñewé jaamani betay dara musta ñaaw te bi nga doon ñew lu nekk nga ko indalel mune betay yobal yaang si mom jeexagut mune contane na mune mo la ndawtal li 200 euro bi kan moko nangou wa kuta mune dolen na bi 200 euro te daf ko heb so amone ay milliards dina ko ci tek da bi ge jaral nako ko mu yebal ñu dipi de man nak ci suba mune ñu lepp leppalo len jappare di ngeen ko ba ngeen dem industrie bi ge ñun ak ño satu ak suñu rakay yeb ñu bubu dipi de mba ci suba kara nga bum se ha kuta sato tax dipi de mba ci suba ñun yeb ñu indo fi bi ge nak neka ku ba ku neha andal wa fa de ge yalla contane nak ñun dot mon nak amuy safé waw ñun jahi dot mon yi mo amuy safé amuy safé de bi ge ya ko jar te lu ko jar rek moko jar de ga neexu li la wa bu suba ma waxal lene man dama toxu ci dot mon dama toxu ci dot mon te suma toxo dot mon duma reer parce que suma dom ñima koku suma domé ak xam la suma dom ju bax la dom ju am jamm dama contane bim ne xamna biige parce que baaje nam la man may ndey biige kon na ñima su wéri koor bi joté rotalal biige moy sa borom mu ngo kon no mu ngo may leñu tuuti rek ndax it nak liñuy wax amna solo ñorna ndax borom xew mi ci bopam mo yonne ta koku bu yonne ngeureum ñu war ko ko mëna waxal ndax xew mi yépp mom moko waral mok jabaram kon nak limuy ñew ba fi mu ñor ko lol ni nan ko ko waxal ñi ngi leen di ñaan ngeen may ngi tuuti rek ñu agale ko ak dañu ñëkke ci yow ki ma ki mbaay kin mbaay ana nga kin mbaay yibu neena ma ngi lay gëreum neena da nga jappoon yenen am yenen termine wante ba nga xamé ne dafa xew la da nga bayyi ñepp li nga amon warona waxante ak ñom ñew ba fi kon nak mu ngi lay gëreum bu baaxa baax ñu wax ñu waxal la ko ñu ngi gëreum bay bay sa bay wa sama bay neena mi ngi yobante gëreum ci sama bay waaw mbay bari mi ngi gëreum bay babu mi ngi gëreum tali boy ñaari tali boy yi ak ku tuddu momo ndjay ñi ngi leen di gëreum momo ndjay ñi ngi koy gëreum
ñi ngi gërëm Souleyman di ci ñi ngi ñu ne biige mu ngay gërëm Souleyman ndaw ak ñoom Amadou ak ñoom Thiali Boy. Thiali wax naa leen ne bu leen ko gërëm. Thiali mooy baay ji, gars yi xam nañ ni mu demee lépp ci Thiali la macha allah. Ñu nekk ànda bu yàgg moo tax mu jógee Norway ñëw ba fii ndax waat xew li. Ñu ne mu ngay gërëm Sol Souleyman Seka. Mu ne mu ngay boo gërëm boy si yëpp bàyyiwu leen kenn. Mu ne mu ngay gërëm Fatou Bakha di Senghor di doomi ndeyam. Mu ne ba mu ko waxee mbiri Thomas bi mu ne dafa dem Paris jënd a jënd ne ko ñëwal nga def ko si añ bi togga añ bi. Fatou Ba moo def loolu. Ànd bu yàgg bii la xam naa ci dara. Ànd bu yàgg bii la dëgg la yal na ngeen dund ba di ko feyent si ay teraan. Mr DJ Rio waaw Adama Soxna Fall ak Ousseynou Fall sa doomi ndey yi li yàgg la. Ànd bu yàgg bii dëgg la dëgg la nit loolu rek la nit di jëriñ Senghor. Moom daal neen ñëpp rek ñëpp. Mu ne mu ngay gërëm Mama Diouf dafa bàyyi soxlaam ñëw uy si ko. Gërëm nañ ñëpp nag Mr DJ yëg buñ mu jeex nit ñi bala ñëw waa kay naka dal awa. Hadi Senghor ya mon bes loxo ci kaw everybody now. Hey loxo Charlie Tex, he's the mighty king by soul. No, if you do it any place, Mr. Yalo Sisse, no respect. Hey, loho, loho, everybody down. Why be nice on each and everyone bouncing early? Lola Satusa. Thank you.
Listen. Big up on the baby at pro. Charlie Tex. Richard. Hey. Hey. They sample. Wow, wow. Papa John in the building. This is Dana. C'est d'accord. Gab United, on a eu un tour pour yes, quoi, je te connais. Ah oui. C'est ça. Maintenant, fais que la gueule partie d'elle. Et vous, vous branding, c'est un big up finger. Hey, everybody now. Touch your leg. Hey, it will win best. Touch your leg. Bye, Babu. Bye, Babu. Hey, sir. What am I see the bongs? Is it the Papa John? Hey, easy cooter. L'Islam a cogité. Other boys. Iblis a cogité coupard gennangach. Sarnanday mbake ya jamam seifal. What a nice big up easy. Joe Cole, World Tech Master. History. Make it tonight. Am ga chéri prafalam. Dela yai defli. Am ga dufal. Dela yai defli. Hey, listen. May se bigue kumbafal. Ma farma ya sin da ur me chimbol. Turan do korom lay nirol. Hey, listen. Dame el mandesi, dame el mayor, dame el más ambata. Tell them myself. The man that you found you. And I was Sweden, Jokle. Sweden and Sibir. They say. And I was England, Yen and Sibir. They make a ring of the fat. I mean, they were young Sibir. They said. Mangi Sakuji, Yan, Baki. Big to see the Jalo. What a president. They said. Fatih Ali Diop matar anta chebo. Isa, Basim matar anta chebo. Halu matar anta chebo. Hey. Matar anta chebo. Mokuja kumba machanjo. Sokna day mbake. Sokna day mbake. No dance minena. That's why it's very nice. Man do be samba. But this one, what Sweden da jogo? Sweden da jogo. Wale yo kaminga. Ah, yam jibir. Adi yang moyal. Go hab na yang jibir Sweden. Lo hot chico. You can see. Hey, hey. Sognandey mbake. Sognandey mbake. Chiri brava le samam.
He's a Papa Chot tonight. Korma di Kenya. Here we go. They sound. Hey. Sweet and Sibir. Excellent. Why don't I see the big up? Why I say, I start to start, my sister. Are you there in the building? Kuta, no respect to the aspect. Hey! I said, look how you go! Here we go! Look how you go! I said, you know for you. The boss, give me some head in the hole. Look what you call everybody now. Hey, Dixon. But I said, yeah, definitely. Hey, Dixon, why? No, bro, yeah, get for Gambian week. Yeah, yo. Gambian week. Everybody give me some hands up tonight. Hey! A big shoot. Big up big shoot is anybody. Go home and get your best with that. To the big shoot. Look at you go. Hey. I like you doing it. Yes. You might saw. They sound right. Yeah, Ida. Yeah, definitely. I like it. Uh-huh. I'm a man. No, it's now. Wow, hey, hey. What are the masses? Give me some. Look how you go, being a Yaksina. Look how you go. Hey, you can see. Hey. Look how you go. What? Hey. This is a big dance of love things tonight, so. Listen, Babu, Yakibi. The one Yaksina. Uncle Yaksina. What do you, Yaksina? Charlie Tex in the building. Hey! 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 Listen.
Deysaan waay. Imu Diouf yaay def lii. Xarit sa bor yaamul bés. Turandoo borom lay niroo. Sama xarit yaa. Warma Aziz Aly Ndiaye. Aly Ndiaye mooy baay. Doomu yaay Iliman Lama. Iliman Chérimati Ndiaye. Amin Diko. Doomu yaay Baye Ndiaye. He's a man to call the city tonight. Let's stand running. Warma Ibra Dey. Yaa Meg Ma Khasi Mat Seyna Mo. One time master, big up for the couple. Mali Jam, Doomu yaay Kufet Jam. They sample. They sample. Y'all figure that nice. Hey, hey. They sample. One side of us in the balls in early. Hey, Sakusa. Hey. Lohok. One time the monster, the monster early. I'm done. Now I boys, boys, you win dance me. Boys, you know, boys, you win party me. Nigga, you know win party me. Jason. What am I seeing? Ana hala yu jigen fansi wali voice tay bes bo xamne la duñ ko mësi faté tonight. This an everlasting show, it's never happening again. This song will never happen again. We bring SFM Zero Ground Wali and the crew. They said why what am I so big up easy? Dela, one time. What am I saying about it early? Why is my head? I swear to God, they start watching. What a master. Accent to the monster.
Santou sa ri ay def ñu ñu ñako mo way sama xol bi bi watal na la ko ci wacce ay fa tan ku man se bes day ba mo dibi ko da tax fa ñu kala xam ni ma yow du ma gën yéggal ma yé ah ibu sama ligal may doxé do borom be say contact Adi second touch the feet. Be do be amat. Put the be take now. Put the be take now. Horom si feel a noise la. Hey hey, listen. Big it down. Kick my incredible neck tonight. Hey, this time. And a big, big up. Hadi segor now na inda bi do fi ama bunta bi day koy tey daro do fi ama ngeen gi xey ci dox di dajé da ngay jaar ci ñoom xarit yu yeg yeug ci ngay jëflante ko xamné Ousseynou Fall no respect da ko shoot bi ima du bis ay buta ay twist Alex bayre mo yes. Mr. Cissé Diallo, Madam President. Do not change, some harry.
mutta mi dafa tek dañuy jaar ci ñun yalla dogal sokkante bi nga bëgg ma xay kay jige may yeugal da yeugal yalla dogal sokkante bi ma bëgg na xay kay jige may ñene nit ku baax ibo ñew sa bes ni lay wara mel texter I know. Everybody now, juggling. Hey, juggling. If we do more howling, thanks, sir. Whatever they say, we also know that I am a soul. As well as a lesson, Matty Cicero. The Gum United, young, old time asset, it's a no for you. Billah, it's a no for you. Your pila. Gum and Wick, pila. Hey. One time, you want a black beauty inside the building. I'm in the go. Hey! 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 One time the master, they become the master pro. Big it now. Two in yellow, yeah, my son. Assalamu alaikum. Ma ngay gërëm ñëpp di leen santé di contane ci yeen ñëpp. Na wax wa jaamani parce que suma waxee SN am na njóge ba doon moon af ñëpp la wax. Ñëpp laa gërëm contane na torop torop torop. Njëkkee santé gi na si Hady Senghor. Hady Senghor jënd xale yi def leen comme moo leen cuut. Comme yaay. Dem naa kërëm gis naa ni moo defee suma doom ma contane torop si moom. Suma demee tëddeene la suma xel dina dal. Parce que xam naa ne bàyyi naa fi ku mel ni man pour suma njaboot di bég si ñëpp daal especially suma goro muy Ibu Diouf. Ibu dafa mel ni man maa yaay lu ma def dina ma yëgal dina waxa man kontaan naa yow ak kër maa ngi gën suma goro yu góor ak suma goro yu jigéen tamit mu yaay Ibu ak papa dañ jël yëpp bàyyi yaay Ibu moom démba yëpp mu ngi maa xool di seet naka la things demee. Di wax ne nag Ibu lu mun na ko def pour bégal biggé loolu yëpp pour bëgg a biggé sax kontaan nañ torop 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 amuñ luñ mu amunee wax lu ëppa jërëjëf dinañ ko wax waaye nañ sante yàlla di gërëm ñëpp daal caamuñam ñu fi nekkal friendsam ñu fi nekkal ñëpp maa ngi leen di gërëm di gërëm suma waajur suma yaay ndax tey lu jiin jaag mooy jaag ndax biggé si moom la yor moo ko yar mu yor ko si yoon bu bi ngi génna taxul mu yàqa boppaam yàlla ñu ngi koo gërëm yàlla may ko fan ak wér di gërëm sumay mbokk sumay sisters Aji Fall Diouf muy suma mag moom lañ deyale biige mooy suma taaru yaay di si teg na Mati Camara. Mati Camara mooy suñu yaay mooy lépp loo xam ne sol nañ ko lu rafet ma tey ñu ko jox si xaalisam lum gisu rafet énee nañu ko si xaalisam ñu si ko mënoon naa wax ne ñu ngi am xaalis waaye lu mu ci su rafet rek bugg na ko pour ñun ñu am ko di ko gërëm di ko ñaanal mu toog ba fekkee at bari fekkee njëriñ xale yi yëpp paale yi ci paale yi suma doom la dafa mel ni moo biggee kal lañ lig niñ mel dama kontaan tey daal tey li ma gis moom daf ma kontaan lool su ma tëddee dinaa nelaw yëri diñ def mënumaa wax lu paase loolu thank you everybody. Asalaamaaleykum maa ngi gërëm ñëpp. Bi ñu yàlla mayee ñu dugga si xew bi si bisimilahi rahmaani rahimi génne nañ si alhamdulilahi rabil alamina ñu ngi sant yàlla buur bi di ko gërëm di njëkk a ñaanal neene bi yal na ko yàlla may gudda fan bu ànd ak wér di ñaanal papa ma yaayam yal na leen yàlla may ñu toog ba seen doom tegal leen kaalamaaka ñu dunda bi dunda sàppi leen maa ngi leen koo ñaanal
ma ngi gërëm ñëpp nak képp ko fi ñëw ma sha Allah ma ngi la gërëm sa tour ak sa santa parce que ñëpp nga joggé seen kër ñëw fékalé ñu ma sha Allah su xew bi neexé nit ñi ñoo ñu jappalé nit ñi lu neex rek nit ñi ñoko def bu tuna nit ñi duñ ci mëna am liñ ci buga ma ñëw nak di gërëm suma goro yi mu yaay biigé ma ngi ko gërëm kër buñ joggé amerika ak nim sonné togaay bi dafa ñëw rek ci élect mu xey ñëw indul ci ma bi guddi be boori ten muj la fa joggé ko mang ko gërëm di gërëm gan yi ñew yépp ma sha Allah mang leena gërëm di gërëm tamit mang gi gërëm yaay ibu ak papi ibu yaay ibu ak papi ibu dañ jël yépp tek ko ci suma loxo melni man dama boka ñom dama boka am ndeya bay li ñoo def gambia sa dañ ma ko laaj mané ma naka lañu défé ma wax leen suma idée té luma wax man lool lañ dé def mang leena gërëm di leen santé di gërëm ñépp ma sha Allah munuma lim kenn suma limé ñépp dama joom waye ma ngi gërëm képp ko fi ñëw rek ma ngi la gërëm di la ñaanal li nga bëgga ya ko xam yel na la ko yalla may may gërëm tamit nak gam united bi ma ngi gërëm kimbay di gërëm ousmane sambu parce que ma sha Allah yeen da ngeen na neexal place bi nga xamne yeen dal lu xew rek dal yeen ko neexal waaw neexna lool ma sha Allah seen télé bi dal ca kaw ca kanam rek ma yegal nak suñu mbokki jigeen ne ko xewle rek bu la dara raw su kimbay ak ousmane sambu rawé rek dara du neex so ma sha Allah yel na dem ca kaw ca kanam rek ma sha Allah ma ngi gërëm ñepp di gërëm biige biige na mom mom suma doom la koku mom dafa melni ni ma juré bintu non la ko juré parce que biige def ma bugga bi nga xamné dafa mom dal dafa melni dal ku bokka ci man dal ibu mom koku tamit mom mënuma wax bo mom suma digante mom ibu mom dam dafa melni mom man ma ne ka yaaya ma yépp lepp lu mo def dafa ñu ba ci kër gi tok waxtana man luma ko wax lool la mo def man dal ma ngi gërëm ñep dal ma sha Allah ma ngi gërëm ñep yalna yalla la fal ñep ciat yalla may ñu ñep gu dafa na wër ñu ci amagu doom yalla may leen doom beñ langal leen ñu ci am doom ñep yalna yalla def ñu ndëriñé seen doomi ñi amu jëkkar ñep yalna leen yalla may jëkkar ñi am jëkkar tamit yalla neexal seen neegi sey ba melni sukural leen ma ngi ñaanal ñep ma sha Allah contant na man dal dama contant dal ma ngi gërëm ñep ma sha Allah ma ngi gërëm tamit xaritu ibu yu joggé ko Angleterre ak ñu joggé ko fu nekk ñu uy ci ñu ma sha Allah ñom tamit su yépp neexé ñom ñom ñepp ci lañ bokk ñoko jappa ño jappa DJ bi ibu wax na ma né xaritam la yaga nañ mo joggé bi Angleterre ma sha Allah ma ngi ko gërëm neexna torop yépp neexna ma sha Allah baxna kon dëri jeñ jëf assalamu alaykum ma ngi nuyu ñepp ku nekk sa tour ak sa santa di gërëm ñepp di ñaanal ñepp di wax ne xew li neex na dugga nañ ci bismillahir rahmanir rahim jeexal nañ ci alhamdulillahi rabbil alamin di wax ne biige yalla sa sey bi nekk benn doom ji di toma ji ñu ko ñaanal yalla nañ toob bay mo mur doomam mo ci karam ñu fekke ko tetal ko di nuyu ñepp nak di ñaanal ñepp kontaan nañ torop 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 xew bi neex na li kay bari nañ ni ngi sanse ne ñepp ñew nay uy ci biige biige dafa nekk xale bo xamne xale bu baaxa baaxa baax am yaa non dama naw te dama ko respect wax ci gane yalla di biige amut morom di fi buñ xamanté ba légui reccu ma sa luma ko xamé wax ci gane yalla di ko ñaanal sa yam bi lu ci bugga yan nako ko ci yalla defal yan nako ci yalla may njabot ju bari te barke barke alcorane ak tar biige baxna i baxna i ak biige ye baxna i tamit kenen la wax diga neex yalla buma kolé biige rek su ko defé i daf ko ne ko demal negem yagu la mu torop ko wacce ko mu ñew suma kër ne ka fa amna ben tay ma nga dem Sweden suma jëkkar ne ko fi o ma ko ma ci suma doomi ma kol ko rek mu ne ma nga dem school wacce rek continue dem sa kër tok fa haar fa bis ma jike ñew wax diga neex yalla mu ne ka xalé bo xamne xalé bu baax bu gama ni bugante wax diga neex yalla de yaaga bugante sa wax diga neex yalla fonka ma respect ma diko ñaanal nak sa yam bi yalla na barke lum ci am yeb yenn ko ko ci yalla jappale assalamu alaykum ma ngi gërëm ñepp ni contane na ci yeen ma ngi gërëm nak suma jëkkar ibu diouf mi nga xamne daf ma sagal suma bi nawle waaw awma luma fay ibu bugana ma yek na ma faale na ma safo na ma waaw ibu luma buga tay suma bes bi ku fi ñew xam nga ne man suma jëkka sagal na ma waaw kontaan na torop torop ci mo awma fayam awma fayam o awma dara luma ko wax waaw luñ wax rek
I'm going to go to the house. ñepp fogotone ibu baxna bugana ma yekna ma waaw man ko gërem diko santa ma ñew ak talul ma ñew nak di gërem suma yaay bi nga xamne sonaluma ci dara ma yaa sonalu ben jabotam bugu dara bugu dara lu metti jabotam soko defal sa mu ñu nay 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 yi dafa yërem jabotam kuma dem suma yaay topama man ko gërem diko santa lim sentu sin jabotam gi yelna ko yalla may waaw yelnañ tok bay tekkala maka ci bopam bi waaw yaay bu baax la am yaay bu ma sonoru ci dara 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 guma neex rek la mo do musu joge na ma gërem suma gorobu jigeen mo gorobu jigen man ko gërem bu baakha baakha ba muy anti mama djouf anti mama buganama yeknama falenama safonama anti mama moma de gina kol sa dina text dina kol luma buga rek buganako suy waxa man di re rek no re rek di re rek bugama bebe nubu ko fa sumay family man ko gërem diko santa te gis na mbugelam ci man ma ngay ñaan yalla gëna rataxal digante bi waaw te may bëgg di leen bëgga rek suma fi joggé nak moy gërem suma goro bu goor tam mom itam awma feyam man ko gërem diko santa waaw suma fi joggé nak ma ñu gërem anti hadi mi nga xamne man mako bëggal suma boba waaw tay joy ma fi yaay ko sof anti hadi senghor bi ni mo traité domam yu ko raw lam ma traité tay ki kep ko xamne jegeñ nga mari xam nga anti hadi nu mel ci man sum diplôme suma takabi bay ma am dom ni mo ci raw anti hadi mu ngey daw duga ko gene mu ngey liggey di daw duga ko gene hol ko mu bay kiram gi yeb ñetti fan tay mu fi ci ban bena bi gene daw xale bu ndaw bi rek koku awma luma ko fay tay joy ma fi yaay man ko gëre anti hadi mo xam lum bugga ci njabotam gi yalla nako ko yalla may ko fan bu gudda wirgu yaram bañ koy fayante ci taranga anti hadi baana set na hol oyof na waaw anti hadi su toge suñu biir fa melni comme xalé walé wut lolou ni ko oyof rek ko mun man ko gërem suma xol bi nak la ko tey anti hadi awma fayam luma ko defal rek heb nako awma fayam yalla rek la ko baye yalla mi fay yalla la yalla fay anti hadi wa suma fa joge nak may dem gërem may gërem suma mam bi nga xamne ajaratu ndey a moma yar wa man ko gërem diko santa awma fayam man ko ñaanal yalla mi ko wër yalla yobo ko ba ci kanam gërem suma papa tam Ousmane Daw man ko gërem diko santa nga xamne bañaluma dara waaw bugana njabotam faale na njabotam man ko gërem momi diko santa di gërem suma sister yaay nak special di mati nak ko nga xamne moy suma god mother tay lima fi sol from one bed down mati mo ci taxaw dem senegal dem ni luma neexu neexu ko duga nak ko geena te mak la yaramam neexut mu ngey jabante suma mbir rek koko awma fayam mati luma buga moy jinda moy def li spend a lot te mako wara gina defa way mom lum am rek man bigen daw awma luma ko fay man ko gërem diko santa di gërem aji fatou djouf mi nga xamantene moy suma tawi mam bi ñew ci bes bi man ko gërem diko santa mom tam awma fayam mu baye yepam mu ñew fi teewo suma ngenté bi man momit awma fayam di gërëm ñom ñëpp suma sister yaay ñom Ramatoulaye Nyorta waaw ñëpp ma leena gërëm di leen santa ak suma oncle Serigne ak boy yëpp ma leena gërëm
suma su joge nak mu ñew ci wa dot mom especially satou sar akuta tay bes bi katu amul so gisee ma taxaw fi ñaari tanka tay yaala ñom la ma ngi na grim duma ci len santa han satou tanna ñom satou ñi ñoo tax tay ñi fi ñew dot mom yépp biko so dem ñoo tax ci ñom ñoo tax ma am dot mom yépp ma sa sap suma bes bi den ci de dem bem je dañ ci dee dem bem jee awma luma leen fay may naa gërëm bi leen santa ak ñoom awa joon ñu bàyyi seen so aji ndeela ñëpp suma limee dinaa juum ñoom ñima ñëpp bàyyi seen ñoo ñoom ñima jaani ñëpp ñëw bàyyi seen soxla ñëw suma limee rek dinaa juum maa ngi gërëm ñëpp yéen waa dot moo ni taxaw ngeen ma bi fu taxaw em awma luma leen fay yàlla mi am fay nag yàlla leen fay suma xol bi laa ko tibbee yàlla na leen yàlla fay suma xol bi ak ñoom aji seen yépp ma ngi naa gërëm di leen santa suma si jógee na ma ñëw si waa SN ma ngi naa gërëm di leen santa awma seen fay ñoom ñëpp taxaw nañ suma bés bi waaw ñoom ñëpp taxaw nañ suma boy Cali Boy tam maa ngi koo gërëm Cali Boy moo mi jox na suma jëkkër ndiki xar ñu def fi loolu yëpp maa ngi ko génn ak jabaram bi yëpp depuis day one ñu ngi nekk si liggéey bi param yooyu Amadou tam di same thing ñu def fi dooleem ak broos suma doomi bàyyi boobu noonu suma broda xool boobu noonu Souleymane Ndaw moom tam maa ngi ko gërëm di ko santa waaw taxaw na suma bés bi bem jee soo na na si bem jee te gis naa ko yàlla mi am fay nag yàlla ma leen yàlla fay lépa fi ku fi def dara maa ngi ko bàyyixel maa ngi ko bàyyixel bu baax a baax a baax te awma seen fay yàlla mi am fay na yàlla ma leen yàlla fayal waaw yàlla defal leen jaamu sutura leen may gërëm Adèle tamit ak jëkkaram maa ngi ko gërëm Rio maa ngi ko gërëm bu baax a baax Adèle tamit jox na ndigi xar suma jëkkaar Adèle moom moo ma buggal boppaam rek ma ni ma bugga ko bem ne maa ngi ñaan nag diggante bi yenn ko yàlla rataxal may ñëw nag si Anta Thiam ak anti si suma anti boobu noonu Anta xew bi produit bi yépp këram lañ ko defee laka courantam bi bem jee tàkk dee wan Anta ngee dugaak a génna yépp lañ defee këram loo waxre mu ne na dinañ ko def bem nice bi géebul lifi nañ ko def bem nice te def nañ ko bem nice maa ngi ko gërëm di ko santa Anta ma ko may ñaan na yàlla gën a rataxal diggante bi yàlla musal ñu si seytaane musiba ak balaa awma lu ma ko fay Anta Thiam mi awma lu ma ko fay anti si suma anti bi nga xamante ne di bu ma biir dafaa ñëw di yàkka di indi awma lu ma ko fay anti si awma lu ma ko fay yàlla mi am fay yan na ko yàlla fay waa suma si jógee nag may gënam suma sister si jógee ba Sweden Mami Sar aji sëy awma leen fay ak moom Mami Sar antee mi yëpp maa ngi naa gërëm ñoom ànd ak ñëpp maa ngi naa gërëm di leen santa bàyyi nañ seen soxla yëpp ñëw ba si man uyu si ma awma seen fay yàlla na leen yàlla fay yàlla mi am fay yàlla leen yàlla fay seen time bi ngeen wees jógee fële bàyyi seen jabooti yëpp ñëw ba si man ni pour bugga teewa suma bés bi rek maa ngi naa gërëm bem sat def ngeen tax ngeen suma bés bi jooyuma ay sisters biko solle ngeen ma bem nee def nañ ko bem nee jooyuma fi dara maa ngi naa gërëm di leen santa tamit suma fa jógee nag di gërëm Aida Diallo maa ngi ko gërëm di ko santa waaw maa ngi ko gërëm di ko santa di ko ñaanal moo xam lu mu bugga si xolam bi yenn ko yàlla fay Aida bu ma nekkee si l'hôpital na indi na leeka moomit léegi faa yëkka sax di indi moomit awma fayam yàlla mi am fay yàlla la yàlla fay Aida yaa xam sa sira mi loo séntu si moom yàlla na ko yàlla defal ma laa ñaanal waaw di gërëm ñoom Baye Babou nag ak Cali ñoom paa laka bi yëpp ñoo si nekkoon ak mbay moom suma chéri boobu nga xam ne maa ko buggal suma boppa mbay tamit taxaw na suma bés bi bem jee gis nañ lu mu fi def kontaan naa si moom torop mbay yàlla mu am fay yàlla na la yàlla fay yaa xam sa liggéey bi foo bugga mu eggal yàlla na fa yàlla eggal sa liggéey bi nii
kontan na si yow torop. Waaw. Ñom bay babu tamit dem nañ ci bëm jé. May na gërëm bi sa ak ñom chali boy. Lu wax rek chali bay babu ñuy daw di daw rek. Ñepp gis nañ lool. Sen taxaway may na gërëm di len santa yalla la yalla fay. May ñew na di gërëm paré ci séka. Mi nga xamantene mo moy suma favorite brother la wala ñu lay wax si sa. Paréti mako bugal suma boba paréti. Paréti luma nahari nako. Luñ wax bi gën daw mu dem ci bëm jé suma bëss bi ni drink yé moko fi def ba paré taxi halis tamit di daw nak rek tay di fajal la ko ay payti muy daw duga ka gëna rek suma bëss bi taxaw na ma befu taxaw e man ko gërem diko santa suma favorite brother bobu man ko gërem diko santa suma limé nak dina ju ma ngi gërem ñepp ñom adam mom tamit ci fufu bi soona nasi ak anti magget yeb sona nasi ma ñew nak di gërem yaagu nak yi gërem yaagu touré seri pa modou bobu mom tam ma ko hasal wa suma bëss bi dem na ci bëm jé wa ini na ganar mu taxi mu def fi dolem fi ni ñepp gis nañ ko ma ko gërem diko santa mom tam ma ko ñaan yalla nako yalla jubalé ak jëkaram lim sentu ci njabotam gi yalla nako ko yalla may ma ko gërem diko santa ak ramu ak esa gi drive be angate ñoku tewé suma bi ñom ta amu sen fay mit pay bi snacks yi yef fi ni ramu moko fi def man ko gërem diko santa awma fayam yalla mi am fay yenen ni yalla fay kontan na ci wa sn top torop taxaw nañ ma suma bes bi bem jé waaw di gërem ñep di gërem kolé tamit waaw jabari chali boy bi kolé sona na suma mbir ma yaga bugal bopam rek mu ngey daw di daw rek man ko gërem diko santa waw defi lolu jobbi bi hadi ay yere yu bare hein chali boy tam ñu defi dolem benen harbi yam moko jox suma jëkkar mu ta awma fayam chali boy man ko gërem diko santa yalla mi am fay nako yalla fay waw di gëren yaayam tamit anti hadi suma mbobu orange bobu momako joxma ay takay man ko gërem bu baaxa baaxa ba yaay chali boy awma fayam yalla mi am fay yalla nako yalla fay lim buga moko xam ci xolam bi yalla nako yalla fay anti hadi mala gërem di la santa wa mbuba bi nice na wa bima ko fi solé nak ñepp wax nañ nice na thank you very much appreciate nako torop wa ma ngi gërem everybody di gërem wa sn wa thank you very much ma ngi gërem Aminou kouta motax ma xam ko waye daf ma tiyé comme num tiyé kouta waw texte suma besbi foot woma ci yeb mom man mako dama ko lon laaj fane ñoo rené foot woma mune ma bul wor yim nako bistel te yeb moko def ci dolem man ko gërem diko santa mo xam lu mbuga ci xolam yeno ko yaara defal waw suma besbi dem na ci bem jé man ko gërem diko santa waw awma fayam waw assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa mbolo mi mang leen ay gërëm yeen yépp di nuyu yeen yépp sen tour ak sen sante contane na torop ci bes bi contane na be yalla xam ko parce que man kuma xam do ma gisi façon yi may do def fi ni tay lool yépp liko waral moy ngir contanté ma ngi door na di gërëm suma jabar mi nekk bi ge ndaw tok ni suma bor bigé kuma féka ak mom ci kër bi wala nga gis mako mom ci dékk bi suma nekki suma jabar da nga né dédé nékul sa jabar bigé da may wacha ligéy wala ma tok am bad mood daf ma dé nékk di disturb melni man kalam la yéna say sa dama ko dé hol mané ko né man xana nékuma sa jikar way lolu yépp suma waxé nit yi dañuy fogné dama koy téga féka du lolu ma dé ko xam luma dé yékk ci mom dama ci content ci mom torop parce que suma fu waxe nit yi dañoy fone dama koy taga bu upa ma ngay ñaan yalla mu meeku fon bu gudda ak wergu yaram yalla muccal ko ci seitan ak nit yi gona gatché be pare suñ sey bi yalla guddal ko yalla ma ñu fa njobor ci barké bar bu ma ci joggé nak ma ngay ñew gërem anti hadimi tok ni ak family bi yeb di ñom bintu bari ñom bay ak da ñom yeb ma ngi lay gërem parce que man suma yaay mo nga gambia
way kuma wax ne suma yaaya ngi Gambie duma gum suma yaa dama ko de école Gambie mo am problème wara mo am éthique lo xamne man ko wara def suma ko kolé bi paré suma ko expliquer def mako de ne buma ko wax kolal anti hadi nga wax ko té lool la dé def joyuma yaay suma yaaya man koy gërëm bu baaxa baax bëj bi so gisé yeb dem trou yalla ak mom ak bintu bari mi ni ak mbay suma ci joggé di gërëm daat tamit daat mom ñun ñëpp la jox daat suñu démé ci kër bi dañ dé tok dama dé waxtaan ak mom bi dama dé faté né dama wara ñibi di may advice lu baax rek di may advice lu baax buma ci joggé ma ñëw ci suma sista ci nekk dot mon buma limé nak joom dooré ko ci ñom satou sar ñom ku datouré ñom ñima kañ aji sen tok falé ñom aji ndéla ñom awajoon ñom binta jallo mi ñow fi ni yépp ma ngi lay gërëm comme nima ko waxé rek buma limé joom dama ci contane torop torop lima bëgg wax ni suma ko waré wax tay fi la ñoy fanan parce que suma jabar wax na yépp yayam tamit ma ngoy gërëm yayam ma nga xamné mu nga bayiko America ñew be ci be jaamani fi pour ñew fégué fét yayam suma dé waxtaan ak mom duma dé fogné suma goro la dé waxtaan dama dé fogné suma yaay bi ma jur la dé waxtaanal dama dé free daf ma dé advice mon tamit dama dé nekk di waxtaan ak mom so comfortable buma ci joggé nak di ñew di gërëm suma boy ci bigé wax nako fi suma ko waxé dama délu wat rek ñom chali bo ñom babu bay babu ñom bay xam nga just to name a few kuma ci limut nak buma méré gis na ni ngeen ma taxawo ñom jëkkar yaagu ñom pamodu ñom daat yépp gis na yépp li ngeen ma fi taxawo ma ngi lay gërëm yeen yépp ma ngi lay gërëm jéré gën jëf bi paré suma ci joggé nak ma ñew ci suma gaay ñom Kimbay moy Gam United TV yen demo len colonel suma jabar dafa wosine be pare ma ngay ñew def ci xew fekk yene ngi am ay yenen booking ci ngeen wara def yene ngi wara dem baye jaamoni dem be yenen dekk bima len ko waxe ngeen ma ne cancel nañ suñu booking ci yépp yow lo xewle ni ñan ci taxa ma ngi lenay gërem di lenay ñaanal yeeng na xam li ngeen bëgg yena len ko yalla defal be pare suma bro bu baxna duma ko faté moy sol ndaw ak jabaram aida ñom chali boy ak jabaram koole gis na ni ngeen ma taxawo Pamodo Kiyago ak Amadou contane na ci torop walaayti mom suma ci waxe mom ni di dañoy fogné waw suma goro la dama koy taga way walaayti mom definitely contane na ci mom torop walaayti dama dé call mu may dama dé tok mu call ma di may advice mo tamit di same thing dafa melni nekul suma goro sa dafa melni suma own brother té lolou la ko yalla défé contane na torop ak di gërëm wa SN yépp ma ngi lay gërëm yeen yépp ñom Youssoufa mi tok fa lé joggé be Francfort ñëw fi contane na ci torop jéré gën jëf waaw ma ngi gërëm tamit suma brother ci baaxa baax mi nga xamné ñu nga joggé UK ñëw fi ñom bi ma leen ko waxé dañ bay seen soxla yépp ñu né ma yow lo mu ndi xewlé dina ñëw Alhaji Ndour mi doon DJ fi dama ko wa programme bi rek mu né moy lépp lo xamné dafa dem ci walum DJ walum rent speakers ak everything man ma koy responsible bëgguma sa dara duga fofu nonu Mustafa Gomez mi tok boram ni koku mom duma wax ne suma brother la koku mom suma everything la def may call di may advice te xam nga du suma morom moma mag waye dafa melni ma ak mom ñoo jurti same day te fa wacce bopam you know contane na ci ñom contane bo xamne suma ko fi wore netal rek dama joy Adel ak Jekaram tamit awma seen fay ñom duma len mos di faté ci luma nekk buma len oy rek gaay nañ ma ci jaafale Anca cha mom suma jabar wax nako fi anca mom affaiream suma ko wore wax rek dañoy fone mang koy taga taga bu ufa gis na fu ma taxawal contane na torop jere gen jef anti si tamit contane na si anti si suma jabar bala am don bir be wosine every weekend anti si daf ñuy call ara ma ñu jappale len anti si dina ñew ci keer bi dina ñu rahasal dina ñu togal be legge lek sama dama de ni hey mba ne ko diñu disturb anti si dama si contane contane na torop jere gen jef Ma ngay gërëm Bintou Bari mo mi nga xamné daf mo bugal bopa ma bugal ko suma bopa Bintou légui dañ néw be up to 2 hours ngey wax sé nay mi lu nekk la ñoo wax suma darab bima lal tay smagni isma kër Bintou moko jëndé ko lu sér ñew néma né am nga lal ko sa bës bi man ko gërëm diko santa yalla djubale ko djikaram wa ñuy sey bi soxiwante be jaw
yalla lafal len chat wa man ko gërem diko santa di gërem nak suma xariti suma doomi ndey di FC Sefat Cissé Sarr nek spécial Angleterre tay mbuba buma duggé entrance bi moko def top to bottom mo moko spend man ko gërem diko santa awma fayam FCC depuis day 1 ma mom bi ge noy defé bi li la ni nga defé di nga defé ni té dafa am galancor rek motax mu ñew waye bes bi paré wona ci dem bem jé waye rek xam nga yaal ak dogalam rek motax waye buma ko mëna faté paré wu ci mu jox ay pos jaaru yépp f mom yone ma xaliss bu bari man ko gërem diko santa Fat Cissé Sarr yalla mi am fay yalla la yalla fay FCC ku bax nga ku mo bugga nga yalla na yalla jubale sa jëkkar suma su joggé nak ñew ci aji ak tulay manena gërem di len santa aji tulay barki de mbo ñay bu ramu don joggé Angleterre lama shopina shopina suma dom bi yépp né ramu yobé wa après taxi ñu taxi xaliss 100 pounds ñu delu mako suma bes bi awma sen fay yalla mi am sen fay yalla ne yalla fay wa suma su joggé nak ma ñew ci Paos ak King Bay gam United TV mi manena gërem de santa organize hall back entrance back before hew bi dañ bay sen soxla yeb gudi ñu tok ci xalé day nit ñu di tok ni lañ ko dugalé non non ko lay yek rek ko def ak ku naroon suñu bës bi dem bem neex bem jeex wacce SNB 0 wow motax yeen yeen bokal ngeen ci li tax SN wacc ba zero bokal ngeen ci biko organize ni ngay duggé ni ngay défé amu sen fay yalla nañ yalla fay sen tv mi yanna dem ci kaw yalla lafal len chat sen ligé rafet na oyof ngeen mu ngeen sen ligé def ngeen bem ba wow ah King Bay dafa video di fecha bem saf wow lolou ko mun ligé yam rek ko def pa osta mi ne ko randul ma tok ha di def bem ba ha ana ay wax day je gam United TV choko sa kanam yalla rafal len chat wa ak suma jikar bobu nonu ala jundur joge ba Angleterre ala ak ala wow jikar bay babu dem ci bam je mom mom ken du ko ya hanada ñu leena gër Aladji Ndour sat DJ bi toj na fi bama don solo lañ ma wax DJ bi fu mu joggé mané DJ bi mu nga joggé ba Angleterre toj nga fi wacce nga SNB 0 yalla yalla fay bay nga sa soxla yépp ñew ak Mustapha tamit ñu leena gërëm Mustapha jëkari ay so tamit ñu ko gërëm Mustapha Diouf ñu ko gërëm indi na fo critique ganar def ko ci bës bi bem jé ñu ko gërëm ay jabaram ñew ci ligéy bi Aïso Aïcha ñu nafa mom tam def liggéey nek fa di liggéey ak ñun ak Maringouda tamit wa joggé be Belgium ñew ci bes bi suma ñëké bobu nonu ma ko gërem diko santa ñew ci lakab bi ñoñu soona fa ba bëgga dé suma limé dal dina jum gërem na ñepp gërem na ñi especially wa Dortmund wa Noise wa SN wa té ngeen bi zéro wa def ngeen ben ba ak ñom ndey sam yeb ñew ne gis nañ fi gis nañ fi ñom anti magge ñep gis nañ den fi thank you gis nañ sen taxaway ñu na gërem di len santa thank you very much Kumba Kumba appreciate na li torop yana la yalla fay wa appreciate na ko torop wa thank you very much ak di gërem pa Assane nak wa man dama tisa bu ma jé pa Assane tay fi tammi la ilaha illa dama ti lolu kula buga rek ko muna def wa cheri bintu bari bobu ya ko fi dara mu ko gërem diko santa pa Assane yana la yalla fay de yalla jubale la sa jabar bi yaru na tey na dalna amna respect yalla yalla len yalla lafal chat wa thank you very much kuta nahala kuta aram yewit bala kuta touré cheri bay jallo bala next year at bi liñ ma defal fi essay yalla lay ñew defalalu opal lolu Dortmund waaw ma la ko ñaanal suma xol bi la ko tibé waaw awa joñ tam ñu ko ñaanal o mi séda guy bi ñew Dortmund wacce fa zéro waaw ak sa condition bi yëm nga bay sa soxla yëp ñew hein
holo awa jow fete yim fi fete rek man lako awa bul fete bul fete muy fete rek ha wow man la na gërem di len santa thank you very much di gërem mati si soho nak suma sister bobu jore ba Stuttgart bay soxla mi yeb tay suba la fe demb suba la fe exi diko gërem diko santa wow ñew joxma 150 euro mati yalla na yalla fay ya xam lo bëgg sa xol bi yalla nako yalla defal wow nek ci suma yefi solo yi ñew ci time hall bi arène yépp ma ci gis nako yalla la yalla fay yalla musal ci chat ak lamine wow gërem na la santa na appreciate na sa help torop thank you very much ah mbokay kon gis ngeen ko li lañ fi amone fi bir sn le moy xew bi nga xamne de kan bi ngeen daw ak jëkëram ibu diouf ño fi def li nga xamne kenn defuko fi dikte man defena atena ngeenti yu bari bir jamané waye bu melni mom su weso bu xambok bi defena bi sax jëlna force dikte bi mom goor ñi xoti nañ seen tanket bi jigeeni mom malani mo xama fan lañ ko sani won dikte deegana bi amna kuko doon mu ne xawma naka hadi buñ koy taga way bobu nonu waye bobu way jigeen la ba baye len ko rek ñu ngi ni Gam United TV mbolam ko xamne yaangi suñ bor fi am nga ngeenti lu ñew ci walu ciosan ak ara Gam United TV ñun ñu fi pour yeen toujours Thank you.